xëy na yonent bu nekk am nga particularité bu ñu la mën a taggee muñ danañ ko taggee Ayub waaye muñ danañ ko taggee Noox waaye am na ñoo xam ne Seydina Muhammad lañ taggee muñ. waaw waaw sallallahu alayhi wa sallam. néew ma yonent bi moo leen gën a mettik muñ waxuma loolu ndax xëy na Noox muñ na junniy at kon kenn du tudd muñ kat fa bàyyi Noox nag waaye Ayub li daje ci moom bariwul ci ko mu daje mu muñ ko ba mu egg waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jàpp ma ne am na ku ko gën a tar ak muñ. waaw waaw. waaye maam Seydi Hadji Malick maam borom Touba li ñu muñ ñoom xam nga ni mu toll. mun nañ de. da ngaa defee ne Nuux leen gën a rëy muñ. déedéet. da ngaa defee ne Nuux leen gën a metti lu mu muñ Sëriñ Tuubaa li muñ da ngaa defee lu ñu yonent yàlla Nuux muñ moo ko gën a rëy da ngaa defee ne yonent yàlla Ayub muñ moo gën a metti li Seydi Hadji Malick muñ. mën naa am gënu ko tardé. ndax du question de temps. ñàkk alal ak feebar tar na mais am na yu gën a metti yooyu. te borom muñ ko. te borom muñ ko kon donc muñ lu yaatu la ku nekk da nga cay bàyyi la nga àttan Ayub nag dafa nekk yonent nitu yàlla bu baax a baax a baax a baax Ayuba moom la arab di wax. Ayuba. moom la tubaab bi di wax Jacob Job. waaw mooy Job mooy Job boo demee ci yahudi dañ koy wax Iyov. Iyov. mooy fii kii dellu ci boromam. kii dellu ci boromam. ci hébreu Iyov moom la ñuy wax Job ñu ne Ayub am na ñu wax ni doomu Lóot mooy yaayam xam nga bu fekkee ne déjà doomu Lóot mooy yaayam. daf lay njëkk a wan kon li ma doon wax keroog ni la kàcc yi nga xamante ni si danañ ko tuumaal ñaari doomi Lóot yu jigéen ya muy Agaas ak Xaraan ñaari doomam yooyu kenn ki moo jur Muhab mooy kenn ki moo jur dëkkoon ci zone boobu keneen ki moo jur les Aminites moom ya ci ñaar ñii kon du dëkk est-ce que dégg nga mu nekk nit ku baax yàlla may ko mu woote su si zikkar yonent yëpp zikkar mu leen may li ñu am li waa tijaan yeeg murid yeeg laayeen yi xaadir yi di def am ñu leen ciy bañ mooy yonent mooy moom la kii defoon ba tax mu dem aljanna Idris te ji Ayub mii looloo taxoon mu am li mu am waaye foo ko fekk mi ngi sàbbaal yàlla moom Ayub suba ak ngoon malaaka yëpp yéemu ci Ayuba waaye moom day Ayuba moom du noppanu moom day foo ko fekk mi ngi sàbbaal boromam njabootam gu bare gi xoolu ko alalam ju bare ji xoolu ko soxnaam yu bare yi xoolu leen udul moom féete war ak tudd yàlla sàbbaal yàlla Ayub daal jàmbaar la Ayub daal jaamukatu yàlla la Iblis
dem ni yàlla man boo ma bàyyi woon ak moom ma dérouté ko yaa ko protégé moo tax yow yaa ko protégé moo tax yaa ko téye waaye man boo ma bàyyi woon nag moom ma dugal ko ci mbooy gi yàlla ni ko Iblis may naa bàyyi naa la ak moom demal yaa ngi dégg Iblis ñëw bàyyi Ayuba ba alalam ji yëpp jur gi mu am yëpp nekk ci àll bi mu dikk mel ni ku leen ñàkk taal àll ba jur ga yëpp lakk dee moom Iblis mu daw si dikk ni ma ko góor gi fekk ko ci mbaar bi mu toog di tudd yàlla mu dikk ni ko góor gi jógal àddinaa ngi tukki di nekk benn nit mu ni ko lu xew mu ni ko sa jur ga lépp dee na sa alal jël lépp dem na amatoo dara bis ni ki tey dara yoratoo ko lépp a dee ba jeex Ayuba ni ko man de jur googu yàllaa ma leen joxoon bu ko neexee mu jëlaat leen bu leen jëlaatee man awma ci sañ-sañ toog fu mu toog kon ne di tudd yàlla Iblis bàyyi ba njabootam gépp dajaloo nekk ci benn lu mel ni ab tabax mu ñëw màbb tabax ba ci seen kaw ñun ñëpp ñu dee njabootu ay yonent yàlla Ayub gëmit doom yi ñëpp dee Iblis daw si dellu si waat ni ko góor gi jógal sa njaboot ga jeex na ñëpp dee nañ ba jeex ay boo gisoon sa doom ji diw mi ngi naan papa dimbali ma dënn baa nga ubbeeku di nàcc deret jaa ngay xel mi ngi naan bàyyi kaay wàllu ma loolu la seytaane doon wax Ayuba dafa bëgg xol bi génn ci yàlla xol bi génn ci yàlla la ilaha mi ngi naan kaan mi ngi naan bàyyi kaay wàllu ma ay waay bàyyi kaay wàllu ma loolu daal lay wax rek di ko wax rek yow nday sànn di ko wax ba ndox xam nga jaga bu ñu la waxee loolu ni la sa doom noonu la doon def foog nga am loo yëg foog nga am loo yëg boo deful ndongo foofu sax bu yàlla waxee sax di nga ni ko nii wallaay mooy lu waay ñoo xam nga ne jeudi bi passé kii ñëw ni ko sa gétt gi xar ma ci gën a rëy daanu na muy jooy di jooy ñu ñëw ni ko faf na gétt gi faf na tàkk nag yaag xar yaag bëy ñëpp lépp dee na waaw mu xëm ñu koy sotti ndox di ko sotti ndox mu xëmiliku kon ne bëgg a jooy ñaa ngi ko tudd yàlla maa nu mu tudd muy yéen dana laaj ni yàlla tudd moom tudd yàlla maa nu mu tudd sax te moom alaaji rek li mu yóbbu wallaay ndeysaan Ayub nag moom loolu dalu ko bi góor gi di koy wax ko loolu xaw naa yëg tuuti nag ci xolam ndeysaan douleur ndax yërmande ak ñeewante waaye xel mi nekk toujours ci yàlla xol bi nekk ci yàlla ndeysaan mu ne ko njaboot googu ak doom yooyu yàlla moo ma leen joxoon bi leen yàlla di indi yëguma leen bu ko neexee mu jël leen yóbbu ndax moo leen moom man moomu ma leen de toog continuer di sàbbaal yàlla ndeysaan Iblis tourné nag mer xool ko xamul lu muy def mu ne xaar Iblis dem ba ci benn dëkk fekk dëkk bi am benn épidémie dama ragal ni peste la dama ragal ni li dañoon Ayuba peste la peste moom nga ragal moom laa ragal ni moo ko daloon waxuma ni moo ko dal dama ni moom laa soupçonné moo ko dal waaye Iblis daal dafa dem ba ci benn dëkk fekk fa benn épidémie bu fa am mu dem jël virus bi nga xam ne mooy joxe feebar boobu def ko ci benn bant dikk ak moom ñëw fekk Ayuba fi mu toog du ko gis mu teg ko ci buntu bakkan yi ëf ko mu dem virus bi dugg ci bakkan la ilaha illallah commencé koo ronger à l'intérieur Ayuba yaram yi commencé di tàng mu commencé di feebar mu jigi mu mel ne kuy jeex yaram bi commencé def ay tupp di xasan muy wokkatu fu ne def góom di nàcc virus bi di développé ci yaram bi rek waaye mi ngi sàbbal yàlla taxul mu arrêté de taxul mu bàyyi taxul mu noppalu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar loolu Ayub saxoo rek yaram wi yàqu Ayub di tudd yàlla yaram wi nëpp Ayub di tudd yàlla rek yaram wi def ay tupp di toj di xelli ba mujj gi yëpp nekk ay góom yaram bi yëpp ba mujj gi presque der bi amatul benn espace bu amatul góom fépp góom la ba mujj xonq cooy allahu akbar mu def nag léegi jabar yi bis bu ne am ko dikk ni ko daal sëriñ man daal damaa bëggoon nga ñaanal ma ndax nag man mënoo fee nekk nag di faji malaat nag man nag du ma hôpital du ma médecin du ma sage-femme du ma infirmière mu ne ko kon baax na yeewi naa la keneen dikk damaa bëgg nga may ma sama baat ndax lii man mënu ma cee nekk yeewi naa la ñuy dem di dem ba jeex tàkk ba mu des kenn tekkoon na téeméeri soxna amoon na téeméeri soxna yëpp koy demandé dem seen yoon ba mu des kenn dañ kooku sëtu Yuusuf la yonent yàlla Yuusuf moom soxna soos moo ci des Ayub mujj gi daanaka yaram wi amatul yàpp
ndax chair bi sax yi génn ci yaram yi léegi li ñu ngi koy lekk di ko ronger. di ko lekk ba presque daanaka dafa mel ni ay caas da ngay gis ni siri bi ak chair bi ni lu bare ni mu demee ci moom ci yaram bi moom Ayuba muy tudd yàlla rek subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar sax ci loolu rek moom Ayuba. ndeysaan. ba mujj gi soxnaam soosu mooy mujj léegi di ko dimbali pour muy dund. ndeysaan. bu xëyee mu dem mbindaanu ji léegi jabar ja ab surtout buur la surtout yonent la. ndeysaan. ku tedd léewul mais léegi day yalwaan ngir borom këram. ndeysaan. bu demee ci dëkk astafurlaa day liggéey mbindaan. day dem di liggéey ci di liggéeyaanu ci ngir borom këram. ngir borom këram. lañ koy fay ci la koy dundal ba mu iblis dikk ca kër ga. ngeen gis ngeen seen mbindaan nii mu leen mu leen jëkkër ji daa am feebar bu bon a bon dana leen wàll bu ngeen defut tànk ñooñu dàqu. mu digg dëkk waa dëkk bi yëpp ñu koy yow kay kenn du la jël liggéey léegi nag muy yelwaan ñu koy sànni yore bool nga xam dañuy yóbbu junne du ñu bëgg nga laal ko di ko nii desu ceeb xëpp ca bool ba mu yël dem di ko dundal ci loolu sax ci loolu rek di baagante rek ndeysaan mujj gi muy am na ñu wax ne doon na teggi létt ñu nekkoon ci bopp bi jaay ko ndeysaan. pour dundale ko Ayuba. ndeysaan. mujj gi yorutul dara ci loolu la amoon problème ak Ayuba pour ñenn yi. parce que Ayuba da koo teree loolu mu def ko. waaye sax yi di lekk Ayuba ba mujj gi am benn sax bu yéeg ñëw ba ci làmmiñ wi ni ko càkk ni ko kii matt ko Ayuba ni rek Iblis fëx dem ni yàlla sa waa ji wonk na onk kese la def Iblis daw ni ko sa waa ji wonk na mi ngi soog a wonk boobu ba léegi Ayuba mi ngi soog a échec la bëggoon échec la bëggoon ci moom. wallaahi xam nga li ñuy way ci Serigne Babacar Sy yaa yanub yan bi sa góor gi ko wax. yaa yoon yan bi te wonkoo. sàkkuwoo ku la aw te jàmbatoo xanaa ni mii. billaahi yaa bari ngor. jeex na. Seexal Xalifa noonu la mel sa góor gi mën a way. wallaahi sax da koo xam. wallaahi. yaa yoon yan bi ñun xamuñu Serigne Babacar. xam nga yanu yan bi ngor la. waaw. yaa yanu yan bi. loolu rek ngor la. ngor la yan bi yëpp. yëpp waroon séddoo. nga yanu ko yow. mu diis nga ni ko gàng nga yanu. loolu ngor la. ba pare. wonkoo. doon ni muy beneen ngor. man day fi mu ne li ma leen teel sonn naa ci man day seen lii moom man day seen réew mi seen diine ji déedéet. sàkkoo ku la aw utoo ku la dimbali ci loolu. sàkkoo ku la aw. waaw jàmbatoo it. xanaa di noppi rek ak moom. la ilaha illallah. waaw parce que moom dafa xam Serigne Babacar Sy. ñun xamuñu ko moom moo ko xam. ndeysaan. Mawlaaya Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moom moo xam Serigne Babacar Sy. moo tax mu jox ko cër bi nga ko jox ñun xamuñu Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy. jaga bu dugg ci loolu sax naanam Ayuba def noonu ndeysaan. ndeysaan. naka la wonk Iblis fëx waaye avant Iblis di egg Ayuba nee na astaghfirullah. ndeysaan. ci wonk gi mu wonk. Iblis bi mu ne jomet ci kanamu boroomam wax ko yàlla ne ko man dey istixfaaram a ngi nii tege bi mu ne rek daf ne astaghfirullah. est-ce que dégg nga. Iblis am déception mu ne waaye nañ seet lu tax mu wonk. ba pare. waaw ba pare ñu ne ko ma yow Ayub lan moo tax bi la sax yu màttee nga wonk. mu ne sax wi kat bëgg naa nangu naa mu lekk sama yaram yëpp waaye làmmiñ wi may tudde yàlla nag bu mu ko laal bi mu ko laalee damaa tiit ndax dama xam ne bu ko daggee dootuma mën a tudd yàlla. loolu laa tiit ma loolu métti moo tax mu ne la ilaha illallah. waaye ni astaghfirullah ci gi ma wax. Iblis am déception. soxnaam dikk góor gi ni ko tere woon naa la lii nga lànk. waaye bis boo ko bis billaay su ma wéroon dinaa la dóor téeméer yar. Ayub wax ko loolu waat ko. soxna si mu dese. waaw soxna si mu dese ndax soxna si dem na teggi ay lëkkër jaay ko te ay bëggul ndaw si wàññi dindi dignitéem ak personnalité am ndax woppam. est-ce que gis nga s'il te plaît malgré li muy sonn. bëggul soxnaam di wàññi. jaay ngoram. jaay ngoram. jaay valeur am. jaay ay bisum pour dundal ko moom.
bëggul mu wàccee niveau. ci la mer ni ko billaay bu ma yoroon dinaa la dóor téeméer yar waaye soxna si xam ni moom tamit gis ni jaral na ko pour mu dundal borom këram mu defee noonu jour bi nag soxna si dem Iblis ni waa dëkk bi muy yelwaane dëkk si kenn ndaw si di fi yow di yelwaan. dana leen wàll feebar bu bon ndax jëkkër ji daa feebar bu bon moo tax muy wër di yelwaan dana leen ko wàll waa dëkk bi daax ko yor yet bu jógee ñu ko bu jub ci dëkk bi ay ca jaaral na leen. est-ce que jour boobu mu war a ñibbi Brédouille maanaam yorul dara parce que tey mu nekk saraxuñ ko ndax dàq nañ ko ci dëkk bi. ndeysaan mu jaaxle nag di wëndeelu xamul lu muy def. ci diggante boobu nag la yàlla ne Jibril. demal nag jot na demal wàllu ji sama waa ji. ndeysaan. fekk na boobu Ayuba day watatu rek. ndeysaan. mënutul dox day jireeku bu jireekoo toog ci taatu garab gi noppalu ba sonn ba naaj fekk ko fa mu watatu dem. ndeysaan. ba feneen mu toog fa léeg-léeg soxna si basaan dikk wàcc ci lay topp di ko seet naan Ayuba di ko woo di ko seet gis ni muy jireekoo ba topp ko ba fekk ko fenn mu tëdd. mu dikk yëkkati jox lu mu lekk jël ndox raxas yaram wi le maximum possible jox ko lekk. ndeysaan. Jibril dikk ñëw benn teen ni ko sa borom nee na nga naan ci teen bi boo ko defee mu faj feebar bi ci biir nga sangu ci boo ko defee mu faj feebar bi ci biti. Ayuba naan ca ndox ma sangu ca mooy aynul Ayub dañuy mi ngi boori Jordanie teen bi. fa nga wax ba léegi ñu foofu ba léegi teen bi ma nga fa am na ñu wax ni ba léegi teen bi boo ci naanee day faj feebar boo ci sangoo day faj feebar mais nag awma ci benn certitude ndax mënu ma ko vérifier. amoo ci yaqin. awma ci yaqin. d'accord mais daal dégg naa wax boobu nee nañ ba léegi teen bi boo ci naanee am na ñu fay dem ay pèlerinage dañ fay dem di aynul Ayub boobu. dañ koy wax di fa root di naan di ko sangoo di ko def ndox mën na nekk aussi également. ci xëy na boo ko gëmee. macha allah. waaye daal Ayub daal. naan na ca teen peleng. gisu ko ba pare nag gisu ndax da nga am feebar bu bon dañu koy wàll mu tax mënu fa jege kon tey mu jaaxle bi muy ñëw mi ngi ñibbisi ak jaaxle. ndeysaan. bi mu ñëwee di wër ba mu jàgg mu am ko taxaw fële naan ko soxna si kaay mu xool ko dikk ba ci moom ni ko sëñ bi man de dama doon seet sama borom kër te Ayub la. xàmmewu ko sama borom kër laa doon seet dafa kii woon fii jaar fii mu ne ko man la Ayub mu di soxna si ko bu ma tooñ. di ko sama borom kër de moo ne ba muy wér dàqoo ko woon de ku rafetoon la de gënoo ko woon a rafet de. Ayub ree ni ko man la Ayub. ndeysaan. wax ko ay secret ci seen diggante. yu tax mu xam ni moom la. ndeysaan. soxna si soog a xam ni kon Ayub la yàlla wéral nii mu kontaan àndaat ak moom. ñu dikk toog ñoom ñaar. ndeysaan. soxna si ni ko Ayub ni ko man dey damaa giñoon ni bu ma wéree dinaa la dóor téeméer yar te loolu sama problème fi mu nekk nii te bugg koo dóor. ndeysaan ndax taraanga yi. ndax waaw li mu seq ak moom ndeysaan. wallaahi li mu seq ak moom. téeméeri soxna ñëpp dem ba mu des moom. wallaahi xas na bëgg mer na rek benn instant waat ni ko billaahi bu ma wéree dinaa la dóor téeméer yar. ndeysaan. léegi nag mu wér nag yàlla toog di ko xool. xam nu muy def. nu muy def te buggul loolu nag fasul yéenee dóor jabaram ji bugg koo laal buggul lu ko jege buggul lu ko xoos léegi nooy def. kaala de. ndax da ngay gëmm rek de yàlla loolu daal nañ seet nu ñu def après man daal en tout cas du ma dóor sama jabar wala ngay fàqeet di dóor sa jabar jooju. ndeysaan kaala de baax jooju yu mel noonu. ndeysaan kaala de. kaala. walaay kaala. Jibril ni ko yàlla ni Jibril demal nee ko mu jël téeméeri bantu bale mu boole leen takk wenn say bàcc ko benn yoon. pour woyofal ko wàcc ko. yàlla baax. wallaay ndeysaan. yàlla baax waay. bëgg naa dimbali Ayub bëgg naa dimbali soxna si. ndeysaan. bëgg na li Ayub bëgg am na te dara du ko ci fekk loraange di ko ci fekk. yàlla baax yërmande yàlla wàcc na ci ñoom. ndeysaan. noonu njaga la yàlla dogalee Ayub dundee ko ak soxnaam. mu doon nitu yàlla doon yonent boo xamante ni si ku baax la woon mi ngi dëkkoon boori Jordanie.
wala boori fële Syrie ci espace yooyu la nekkoon. parce que foofu mooy zone bi nga xam bokkuloon ci prophète arabe yi bu d'ailleurs bu ñuy cité. mais Syriens ay naar lañ. non du ñu ay naar. non ay xeet la bu bizarre du ñu ay arab. d'accord li ñuy arabe bi ñuy wax du ma ko tuddee arabe langue bi ñuy wax du arabe ko donc c'est pas des arabes. d'accord yonent arabe yi moom boolewuñ ko ci kenn boolewuñ ci Ayuba ñeenti prophètes yi ñuy wax ñooy Ayub muy Hud ak Salih ak Shuayba ak Seydina Muhammad sallallahu loolu lañ wax. xam nga ñooy arab yi. voilà li ñuy wax toujours ak li nekk yàlla rek moo ko xam. mën na nekk ñooñu wax am na ñoo xam ne sax duñu arab parce que man jusqu'à preuve du contraire j'ai du mal à croire que ni Hud ak Salih ay arab lañ. d'accord surtout Salih. moom da nga jàpp ni moom arab la. non dama ni moom lañ cité ci prophète arabe yi. d'accord ñeent yooyu yeneen yooyu la ñuy wax ñooy arab. d'accord mais man damay douter ci arabu Salih parce que Salih dëkkul woon mënoo wax ni ci zone arabique boobu la dëkkoon mu ngi gënoon jege Syrie ca Ijri. ca xuru Ijri woo fa la dëkkoon Hud nag moo nekkoon ci penkuk Makka fi mu dëkkoon nitu Hud ya kon donc ñooñu yaa gën a considéré comme arabe parce que xeetu arabe ñoo gën a jege péninsule arabique boobu. mais boo ñëwee ci côté Mésopotamie c'était pas des arabes qui sont foofu juifs yi ñoo fa nekkoon ak yeneen xeet yi nga xam ne nekkoon nañ fa lu jiitu bien avant loolu. donc waaye yàlla rek moo xam ala kulli xaal comme ni ñu koy waxee waaye il se peut que daal Ayub daal xaas njaga mbiram noonu la ko yàlla tëralee. macha allah ba xëy mu dund ci loolu ba màggat ci matal mission woote ay nit topp ko ba xëy dundam jeex mu génn àddina. ba mu yent yàlla Ayub yàlla na yàlla yërëm ko. yàlla na yàlla boole ko ca jaamam ya mu gërëm. ci yonent yi nga xamante ni si am nañu ëllëg yomal xiyaam ay daraja ak ay maqaama yu gën a kawe. moom Ayub bokk na ci ñi nga xamante ni si yàlla dana ko defal ala kulli xaal. wax nag Shuayba yàlla ni ko kon demal nga wax sa waa dëkk ñu bàyyi seen melokaan yi ñu nekkee. bi mu dikkee waar leen moom Shuayba nekk fa guddeeg bëccëg bàyyi leen seen triande gi bàyyi leen seen wax lu dul dëgg gi. bàyyi leen seen agression yi bàyyi leen seen worante yi bàyyi leen seen feccante couleur yi ku la jox ku la dénk xaalis nga jël ko dootoo ko delloo ñu sax ci loolu rek ñoom ñu tontu ko ni ko waa Shuayba man ndax yow da ngaa sa julli gii. sa julli gii te ba pare mu leen tamit bàyyi leen tamit seen xërëm yi ngeen di jaamu seen yàlla yi ngeen di jaamu ñu ne ko man ndax yow Shuayba sa julli gi dafa def ci yow nga bëgg ñoo bàyyiloo li nga xamante ni si sunu maam yi moom lañ daan jaamu man ndax yow da ngaa nekk ki nga xam ni yaay ki sell te baax yow yaay ki tabe moo tax ngay def li ngay def ni ndax yow da ngaa jàpp ne yow yaay ki yeewu yow yaay ki baax yaay ki tabe Shuayba ni leen déedéet man kay du loolu waaye yàlla mooy ki nga xam ni yéen kat dikk na leen kéemtaan aaya tegtal yu leer yu tukkee ci seen borom dikkal na leen te yii ay kéemtaan ay tegtal ay aaya yu jógee ci seen borom pour ngeen bàyyi caaxaan dem jaamu ji yàlla bàyyi worante bàyyi defante lu ñaaw. waa dëkkam sax ci loolu moom Shuayba ci noonu la dund. yàlla daf ko joxoon yat wa yonent yàlla Muusaa yo astafurlah yot wa maam Aadama génne woon ba mu ñëw àjjana moom yoroon dañuy Shuayba moo ko doon ci moom xam nga yonent yàlla Muusaa bi mu rëccee Madiana ci kër Shuayba la ñëw Shuayba dafa amoon ñaari doom yu jigéen kese amul góor te dëkk ay sàmmkat lañ xam nga waa àll ba da ngay dégg ñu ni la ay sàmm la ñu am ñu ne benn àll la bu fa nekkoon boo xam ne kenn ñi mu foon sàmm moo tax ñu leen di wax ñooñu àll ba wala boog ay kaw lañu wala ñii ni new ñaari dëkk la Madiana ak xaykat yi asxaabul xaykat boobu dañu ni ab village la ay village wala ñu ay kaw lañ am ñu ne déedéet ab àll la parce que day firi àll ab àll la boo xam ne dañ fa daan sàmm benn dëkk la ñii ni déedéet benn dëkk la mooy Madiana ba tey ñii Madiana mooy ville ba foofu mooy àll ba mais yéen si yàlla Shuayba nag fa la dëkkoon moo tax bi yéen si yàlla Moussa ñëwee ci moom xam nga yéen si yàlla Moussa bi mu rëccee Égypte Madiana la ñëw daw ñetti fan ci àll bi yoo xam ne lekkut naanul ak seeg coonaam ñëw ba jug dugg dëkk bi yab ci teen yi mu dem tëdd ci genn keroog garab fële di noppalu tuuti moom Moussa mu gis gaa yi tiim benn teen mbooloom yëpp war jur gi wër leen ñuy wëgg ku ne wëgg di tànk di sotti di jox jur gi ñuy naan
waaye mu am beneen teen bu ubbee na le boo xam ne moom kenn laalu ko mu gis nag ñaari xale yu jigéen yu taxaw na le yor seen jur écarté wu Moussa ni leen waaw yéen xanaa da ngeen dul wëgg ñu ne ñun kat suñu bàyyi moo wax bu ñu jaxasoo xale yu góor yi dañu xaar ba ñu wëgg ba pare ñu soog a wëgg te bu ñu defee li ci def lu ëpp dañuy fekk teen bi daanaka mu jeex dañuy am problème Moussa ni leen xanaa da ngeen a mënut a dem ci teen bële ñu ni ko teen bii kat nangami ponkal ñoo mën a tijji kubéer gi ko ubbee ndax teen boobu duñ ko ubb. Moussa ni leen ndax su ma leen ko ubbilee di ngeen root ñu ne ko waaw waaw ba ñu ko ubbilee kay ñun ñu kii jur gi ñu wëgg jur gi Moussa ñëw ni jàgget kubéer gi moom kese te ko na le doole yonent la bokk tax suñuy doole Moussa dafa amoon kattan moo tax yàlla yonent bi daf ni gis naa yonent yàlla Moussa amul benn graisse dafa musculé woon am wow koŋ yonent yàlla Moussa boo gisee noonu nag kanam gi refroñé wu mooy borom kanam gu diis xam nga léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne da nga xool ni waa ji xam naa ko soxor la dafa loolu lay am day ñàng waaw kanam gi mooy diis quoi loolu la wax naan diw kanam gi dafa diis da nga koy xool rek jàpp ni kii ko soxor la ndax kanam gi mooy mel noonu waaye bu ngeen jëflante nga gis ne laay ndekk di kii kay moo gën ci àddina bi ndeysaan nga fekk ni ku lewet la ku baax ndeysaan mais kanam gi moo diis yonent yàlla Moussa nag kanam gi noonu la meloon dafa nekkoon kanam gu xaw a diis mais ndekete ku baax a baax la ndeysaan mu ne leen mu tijjil leen ko ñu daal di wëgg bi ñu wëggee seen ay jur ba noppi ñu ñibbi seen kër seen bàyyi choix ba ni waaw yéen tey teel ngeen a dikk di ñu ni ko ñun kay bàyyi te dañoo am xéewal bu ñu am ñu ni ko xéewal gi lan la ñu leen ñu ko mun leen ñu daal benn waay daal benn xale bu góor daal moo ñu tijjil teen ba ñu root kooku de bàyyi ni mu baaxee kooku daal bàyyi dama da nga ko waroon jàpp surga gis nga mu ne doom yi dem leen ngeen woowali ma ko xale ba dikk ba jub yonent yàlla Moussa fekk fi mu tëdd ni ko mu xam ko wuyul sa mbàppa daal di wër ñu wan ko ginnaaw Moussa jug topp ko te Moussa bi mu tëddee foofu nee na yàlla man de boo ma fi joxoon as xéewal soxla naa ko de ndeysaan ñaan na loolu ci xol bi parce que boobu sonn na xiif na mar na mu ne yàlla man de boo ma fi jindiloon as xéewal soxla naa ko ndeysaan léegi nag xale bu jigéen dikk ni ko kaay wuy sama baay kon ñaan gi nangu la Moussa jóg topp ko ndaw si jiitu ko léeg-léeg sër yi xaw a naaw Moussa ni ko bàyyil ma jiitu la ni ko léegi yow faral ay xeer fu ma war a jàdd sànnil ma jàdd fa bu ñuy dox ni Moussa bu ñu war a jàdd ndaw si sànni xeer ko te Moussa jàdd Moussa ni mu jàdd ba ci kër gi ba ci buntu kër gi Moussa ni ci biir kër gi Moussa xam ni fii la daal di dugg ni asalaamaaleykum fekk fa Suayba mu ni ko doom excel mu ñëw mu toog góor gi dem génnee cere ak meew ñëw jox yonent yàlla Moussa ni ko suur naa mu waay te mënoon ñaan xéewal waaw parce que dafa jàpp ni góor gi da koy fay ndax li mu leen rootal te moom ngir yàlla tax moo tax mu def moom ngir yàlla tax mu def moo tax xudar boo ko waxee Moussa jommi xudar wax na ko waaw xam nga xudar ba ñu àndee xam nga dinañ ñëw ci xudar après xam nga bis bu ñu ci excès paramètre boobu rek laa lay wax quoi xudar Moussa def ni xudar yii yëpp nga def ne bu la neexoon nga laaj pay mooy bi mu defee loolu bi mu jubbantee miir ba nëtt kii ba rey xale ba yooyu yëpp mu def ko pour sauver leen Moussa ni ko yow xudar bu la neexoon lii nga laaj ci pay lii nga def yëpp ndax ñu am lu ñu lekk xudar ni ko Moussa xanaa da ngaa def ni yaa ma gën keroog ba nga demee Madiana ba la góor gi joxee cere ak meew da ngaa lànk parce que da ngaa jàpp ndalay fay Moussa jom mi nag moom koy jëm jot la ko xamee loolu ci àdduna parce que ndeysaan góor gi jox ko cere ak meew Moussa ni ko suur na góor gi ni ko doom fayuma la lii teraanga la ñun bu ñu amee gan dañ ko koy jox cere ak meew Moussa soog a jël cere ak meew ma fas ci ba sant yàlla ndeysaan daal di toog góor gi ni ko doom ndax doo toog nga sàmmal ma juróom-ñeenti at ma may la kenn ci sama doom yi bu la neexee nga complété ko mu doon fukki at ndeysaan kuy ut foofa naan ak ku bëgg ku la wéttali tëjël bunt bi doon taxale tëjël bunt bi doon jàmm Moussa daa daw di ut si fu mu fanaan fu mu rëccee waaw Suayba mi ngi soxla xale bu góor bu ko mën a taxawu ci boppam ak juróom ak njabootam waxaale du yàgg nangook Moussa ni ko d'accord fasaasa yow mu ñëw da nga ñëw pour la budd si am nga léegi prétexte boo mën a toogee waaw Moussa ni ko d'accord daal di jël ku di commencé di sàmm léegi nag dafa amoon ci dëkk ci àll boobu ñuy wax benn partie boo xam ne ci àll bi kenn du fa sàmm ndax ay gaynde fa nekk gaynde gu garaaw moo fa nekk ku fa dugg gaynde gi fàddu jur gi bi mu ñëwee Suayba di ko jox yat yi yëkkati benn yat jox ko yat woowu muy nga xam ne moom la doonoo ci aadama daanu ñëw mel na lu dal ci kaw Moussa Suayba récupéré ko wéeraat ko jëli beneen
yat wala riccaat daan waat ci kaw Moussa. kon boobu la. Suhayba wéeraat ko dem di jëlaat benn yat wala riccaat daan waat ci kaw Moussa Suhayba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat. mu jox ko Moussa yat wa mooy yatu Moussa woowu mu yor. foofu la ko jëlee ci Suhayba. Moussa yat woowu la yor di ko sàmmee dem ci àll boobu ñu xam ne gaynde gaa fa ne dugg fa ak jur gi bi mu demee gaynde ga génn Moussa dem song gaynde gi fëgg ko yat wi mu sedd guy. yat wi la ko dóor mu mel ni ab kënu lañ ko dóor. gaynde gi sedd guy Moussa di fa sàmm jur gi di duuf ñëpp jaaxle waaw Moussa Moussa ñëw ñibbi seeg wékk ko gaynde gi sa waay. waaw góor waay. indaale kadaaru gaynde ko suuf bëcc dëkk bi yëpp ne liha illa ñëpp jël seenu jur jox Moussa ni ko sàmmal ma dëkk bi yëpp kenn ku nekk jox sa Moussa sa jur léegi parce que moom ñeme naa dugg ci àll bu garaaw. wallaay di ko léegi dama sàmmaaleel. Moussa léegi di sàmmal waa dëkk bi yëpp. laa dëkk bi daal ne léegi nuñ koy fayee nag ñu ne léegi li ñuy def mooy at mii lu judd di góor Moussa moom lu judd di jigéen ñun ñoo moom la judd lépp ci ay mbote di góor Moussa am mbote yu góor yu bare ñu ne déwén nag lu judd di jigéen la Moussa moom la judd lépp di jigéen. ñu joxaat Moussa mu am gétt noonu la fa nekkee moom yonent yàlla Moussa ba def fa 10 ans. kon loolu waral bi muy delluwaat mu jiital ak gétt. moo tax bi muy dellu mu yor géttu xar. d'accord ak njabootam ànd ak ñoom. bi mu delloo si góor gi la ni ko woon dama lay may sama ñaari doom yi kenn boo Shuayba mi ngi am ñaari doom yu jigéen kenn gi mi ngi tudd Dayya kenn ki tudd Saforia. Dayya ak Saforia mooy ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya. mu ni ko doom kon may naa la Dayya Moussa ni ko ma Saforia laa préféré. kenn mënu ci dara. xamuñu lu tax. xaw ma lu tax. ku nekk am nga sa raison yi bopp yoo xam ne moo tax mu choisir Saforia góor gi ne ko kon amul problème jëlal Saforia ñu may ko rakk ja moom la Moussa àndal. am ak moom njaboot ba ñibbiseem jot nag mu xëy nag ni day dellu léegi ñibbi si Égypte ga mu jóge woon ginnaaw 10 ans xanaa ginnaaw 10 ans boo ko defee ci àll bi defe naa ni boo sàccee ci réew mi nga daw beneen réew toog fa 10 ans. boo ñëwee da ngay valable. xëy na looloo tax Moussa def 10 ans. xaw ma ba xam gars yi foofu lañ jëlee 10 ans yi. doy na waar de xaw ma nu mu demee noonu. doy na waar de. waaye lu yéeme la. xam nga ma sonn loolu def mu ci attention ci loolu. waaye xaw ma lu tax nag gis naa daal. tombé na de. waaw noonu nag la Moussa def ndeysaan daal di retourné nag ànd ak yéen ñi bi Shuayba boobu nag fa la nekk moo tax nag bi mu demee ba sonn moom Shuayba waaraate guddi waaraate bëccëg naxtaan comme ni yonent yëpp di def ñu lànk ni kéttéer mënuñu sa dara. Shuayba di ki ni yàlla atteel sama digganteeg ñii parce que j'en ai marre xam nga yonent yi léeg-léeg ñu egg foofu ndeysaan. egg ci àllu yàlla. defal la soob waaw tranchel parce que da ngay maar xam nga tey jii bare na koo xam ne bu ko yàlla yónni woon ci ñun nit ñi fii Sénégalais yi. Sénégal moom ku fi yàlla yónni woon ñetti fan lay def rey ñëpp. kooku moom c'est sûr et certain ñetti fan ku fi yàlla yónni def la yonent 3 jours ngay wax gars yi nanguñu laa déglu ñu saaga la nga xëy rey ñëpp. massacre ñëpp maa la ko wax de. te yonent yi dañ daan génn di wax ñu di leen saaga te duñ leen mere duñ leen ñaanal lu bon. dañuy génn di wax ñu di leen saaga di leen wax wax ju ñaaw di leen bëmax a ko dóor te du ñu yéene ñooño lu bon. du ñu leen wax ju ñaaw du ñu leen mere. waaye tey jii bu doon Sénégalais nga yónni Sénégal ni ko waaraateel ñetti fan dong laa la mën a tenir. waaw waaraateel am ñu génn tàggal ko ay saaga waaye yow sa nangam taan mu xëy ni yàlla reyal ñëpp. ñëpp de maa ko wax de. alors que da ngaa war a man muñ ñi lay saaga. loolu mooy kattan loolu mooy mbaax loolu mooy force. supporter ñi lay lor te doo leen jéppi doo leen yéene nga di leen yéene lu baax ñi lay saaga di la agressé. nga di leen yéene lu njëkk ak teraanga. sëñ Aliou Guèye bi mu tànn sama am si xaj ma dafa ne awnun lil ahibba. wallaahi sadi dafa ne ni muy mayee ki ko sopp. noonu lay mayee ki ko bañ. xàmmeewu leen. waaw awnun li ahibba wa xusadi. xàmmeewu leen. Mawlaa Cheikh El Hadj Abdou Aziz wax. wallaay bu fekk mënoo fat ci sa xol ci mbaax ki la fekk ci biir néeg jox la 100 000 ak ki la tëgg mbéj ci digg mbooloo boo leen mënta yemale xott sa xol. doo nit wallaay loolu mën nga ko yow kenn mënu ma ko. ki la de fekk ci néeg may la 100 000 ak ki la fekk ci mbooloo tëgg la mbéj nga yemale leen ci sa xol doo am ci moom benn pepp xeen jàpp ni lii mu ma def moo gën ci man
mbéj nii mu ma def xëy na damaa def bàkkaar boo xam ne lii moo koy teggi kon yow ba ngay mujj gis nga ni mu xalaate da ngay mujj yow di ko ñaanal sax alhamdulilah yow de jërëjëf yow mi nga xam yaa ma teggil bàkkaar wallaahi lépp mi ngi dépendre ci sa perception ci mbir yi moo tax nag Shuayba yàlla xëy nag indi fa benn tremblement de terre suuf sa yëngu xeer yi wàcc seen kaw parce que xur ñu dëkkoon xam na c'est dommage parfois dinaa bëgg ñuy def ay illustration parce que boo toppee ci vestige yi ba demee archéologie di nga gis sites yi nga xam ne ñoom fa lañ dëkkoon nitu Shuayba ya donc dañu dëkkoon ci benn ravin en quelque sorte yoo xamante ni si bi yàlla yëngalee suuf sa lu bare ci ñoom ci lañ dee yëfar yëpp ñu weddi woon alkaada dikkal leen Shuayba noonu la ko yàlla musale mu mucc xaaj njaga ba sax ci dundam ba màggat ca ba xëy génn àddina moom yonent yàlla Shuayba kon donc foofu lañ ci yem ci Shuayba incha allahu bu ko defee prochaine fois nag ñu tàmbali nag waaju neex ci mu yonent yàlla Moussa walaay ndeysaan moom histoire am dafa neex xaaj Madiama waaw xaaj njaga ginnaaw bi nga xamante ni si Shuayba dem na toogaat nañ ay ati at yàlla soog a indi yonent yàlla Moussa ñëw fekk fi benn firawna bu ñuy wax Ramsès II ak noonu lu tudd ne nañ moom Ramsès mi ngi ñëw je crois bien 1304 avant Jésus-Christ ba 1213 avant Jésus-Christ am ñu ne 1301 en tout cas entre 1301 ba 1304 avant Jésus-Christ ba 1213 avant Jésus-Christ existence am donc foofu dund quoi période boobu régné na 66 ans Firawna boobu bi mu ñëwee moo ñëw installé wu en Égypte nekk fa buur bu puissant ñu defal ko lu nekk mu conquérir le monde Égypte gouverner àddina bi ñu nekk ci loolu di ci dund waaye diine amatu fa ngëm yàlla jeex na fa depuis ba fa Yuusuf jógee la yàqkat ya yàq lépp lu fa doon diine Firawna boobu boo gis ñu ko le Firawna de la Renaissance parce que c'était un franc-maçon moo tax ñu le Firawna de la Renaissance mu tudd Ramsès ce qui veut dire en hiéroglyphe ça veut dire fils du dieu soleil parce que c'est un Illuminati da doon jaamu jant bi moo tax ñu koy wax le fils du dieu soleil Ramsès dañuy def ni Ra dañ koy bindi en hiéroglyphe dañuy def benn cercle mu am càbb représenter le soleil Ra mooy comme M mu McDonald boobu M McDonald yi may wax noonu ñi am na ñu comprendre li may wax McDonald li ñu koy bindee M bi ni muy formé noonu la ñu koy bindee après mu am deux serpents en hiéroglyphe quoi ça veut dire Ramsès donc moom dañuy wax ni kuy wax Sith mooy bàyyam mais de son vrai nom du Ramsès am na ay polémique ci vrai nom am quoi bi mu ñëwee gouverner Égypte pendant longtemps ay njabarkat ki boroom xam-xam seetal ko ba gis ko xamal ko ni ko am na xale bu war a gane àddina bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi boobu Firawna beew na am na doole réew na mel na nu ko soob mu ne kooku solution bi c'est très simple te dañu ko ci waa bànni Israël gii lay juddoo ci waa bànni Israël gii fi lay juddoo fekk na boobu waa bànni Israël ga fu Yuusuf bàyyi woon tu vois Yuusuf kon fa bàyyi ay mbokkam génn àddina wàcc leen fa ñu des fa dafa leen defaloon ay privilège tabaxaloon leen ay cité spéciale ñu dëkk ci ñoom waa bànni Israël bi Yuusuf ñoo leen defoon famille am boobu ak mbokkam ya ñu kon ni privilège yooyu ñu kon ni di ko am bi Firawna bi ñëwee li mu njëkk a def mooy daaneel loolu nangu privilège ya tojate yañ leen joxoon ñu dëkk ci ay bidonville waa bànni Israël nekk ay pauvre léegi ñëw di liggéey ay taxanu mat ak ay mbindaanoog liggéey yi nga xam ne moo gën a ñàkk koom-koom moom lañ doon liggéey donc il devient des gens yoo xamante ni si représenté tuñu dara foofu yàlla nag bëgg a génnee ci ñoom ab yonent xam nga yàlla moom dafa garaaw waaw
bu ko neexee mu fekk ñi nga gën a faible mun la foofu laay génne yonent ba. ñu xamal Firawna ni ko Firawna xale bi daaneel sa nguur gi dana juddu. ren te ci waa bànni Israël la juddu. mu ne loolu c'est très simple xale bu juddooti ci xam nga ki déjà moom bëggul waa bànni Israël respecté wu leen jàppe wu leen ñuy dara. xale bu juddooti ci waa bànni Israël nañ ko rey tout simplement mu jeex liir bu judd rek rey leen bu dee góor. ñu tàmbali bëna benn campagne. waa bànni Israël yëpp ñu ñàkk leen di enquête. kuñ ci gis jigéen ju ëmb ñu la am na ñu lay suivre di la topp. di la topp ba nga am doom bu dee góor rek ñu génne rek rey ci saa si sànni fa la dem seen yoon. ba am na ñu wax ne rey na fukki junniy liir ak ñaar ci waa bànni Israël. moom Firawna Moussa soogu judd nee na rey na fukki junniy liir ak ñaar ci waa bànni Israël. demoon na ba mujj gi ñoom amatuñu woon ay liggéeykat amatuñu woon ay ouvrier parce que waa bànni Israël ñoo doon ouvrier yi ñooy liggéeyal nit ñi mujj gi ñu ne Firawna est-ce que doo def boo reyee at mii nga tëbal at ma leen ndax amatuñu ay boon kenn juddut ci noonu yàlla def yaayi Moussa ëmb Moussa waaye biir ba plat amul biir buy jóg boobu doo ko xool mukk ba ne kii dafa ëmb am na ñu mel noonu ñuy ëmbee noonu amuñu biir waaw ñoo xam ne bu ñu ëmbee doo gis dara kenn du ko xam mu def mu mbokk ci ñi nga xam ne noonu la ñuy ëmbee muy dem ba nag xale bi toll ci war a gane àddina fekk na boobu gars yi ñu ngi ci campagne yi di wër di dugg ci kër yi di seet di loqar ci fekk yaayi Moussa toll ci war a am Moussa war a gane àddina bi mu yëgee ni mat dikk na mu dugg ci biir néegam am doom mu judd di Moussa fi mu tegee nii xale bi di xalaat lu mu war a def ak lu mu war a def rek. gaa yi agsi fëgg buntu kër gi. rëng mu xam ne ñoo la mu jaxasoo paniqué. paniqué xamul lu muy def mu xiin rek ubbi ci lim doon toggee rek jël Moussa dugal ko ci biir rek tëjaat ko. est-ce que. gaa yi ñëw dugg ci kër gi xool moom déjà boo xool doo gis dara lu lay wan ni ku am doom la. gaa yi xool ci biir kër gi xool gisuñu dara ñu seet fu ne gisuñu dara. ñu xool ko moom gis ni kii daal niruwul ko am doom ñu daal di ko fay génn bàyyi dem ko fa ñu génn bàyyi dem ko fa bàyyi ko fa dem bàyyi ko fa. Firawna yàlla nag ni Firawna beew na. inna Firawna ala fil ardi. wa jaala ahlaha shi'an. mu ne Firawna màgg bàngulu na yëkkatiku na am na doole ci kaw suuf. mi ngi rey. ñenn ci ay njabootam ci waa bànni Israël ku bu ñu amee ay doom yu góor mu rey bu ñu amee ay doom yu jigéen mu bàyyee leen ko noonu la leen doon def di leen toroxal waaye man yàlla maay bëgg di yëkkati ñi nga xam ne dañ leen a toroxaloon ci kaw suuf jox leen ñu nguur jox leen ñu remplacer nguur gi ñu doon suuf ya ñu doon nguur ya attends du waa bànni Israël ñu bëri dañuy jàpp ne waa bànni Israël la mais du ñoom de nègres yi la noirs yi la les couches dans le royaume de Nabata xam nga xam naa les Kémites peut-être léeg-léeg nga gis ñu boo waxee ci dara ci Afrique ñu song la waaye xam naa peut-être fii dañ d'accord ak man xam naa fi ñoom dinañ d'accord ak man quoi xam nga mais quand même tamit li ñu ciy jàngate mooy lan mooy que les pharaons n'étaient pas des noirs ci benn côté nañ ci waxtaan rek ñun ñëpp ñu indi raisonnement yu logique d'après ak ay découvertes scientifiques mais bu ñu ko def mu nekk polémique de haine loolu daf may neex et débattre ci. ñëpp xam nañu c'est prouvé scientifiquement c'est avec des preuves évidentes que ni il fut un moment les noirs ñoo doon régner en Égypte. waaye bu ñu waxee les noirs ñoo doon régner en Égypte depuis 720 ans. 720 avant Jésus-Christ. benn buuru Égypte noir. bu jógee Soudan bu ñuy wax Pianki. moo conquérir l'Égypte récupérer ko. bi leen Assyriens yi envahir parce que après bi Assyriens yi dañu envahir l'Égypte. dominer leen ba bëgg commencer yàq culture égyptienne benn jeune roi bu ñuy wax Pianki moo jóg attaquer les Assyriens combattre leen repousser leen ba génne leen Égypte récupérer trône bi toog ci trône Égypte yi régné nañ fa presque un siècle. moom la ñuy wax le royaume de Nabata. dans le Soudan d'aujourd'hui au sud de Soudan. donc ce sont les couches
kon donc ça veut dire que ña fa nekkoon du ñu ay noir. xanaa loolu mën nañu ko comprendre je crois bien. wax dëgg yàlla. bu ñu nee noir yi ràññee nañ fi ça veut dire que ñi fi nekkoon du ñu ay noir. waaw wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla. c'est aussi simple que ça. xam nga bëgg Afrique ñun ñëpp ñoo gën a kenn gënu ñëpp a bëgg Afrique ñëpp a bëgg der bu ñuul mais bu mu tax bu ñu tax ñu si yàq dëgg quoi pour bëgg jox valeur africain am na valeur xam nga ñi nga gis ñuy lës-lësee yooyu. Afrique ñoo njëkk fii ñoom ñoo gëmul ne africain dafa am valeur. waaw dañ ko ñàkk gëm. dañ ko ñàkk gëm. moo tax ñuy lijjanti ay yu colmaté pour bëgg a def africain mu am benn importance non africain moo ëpp valeur ci monde bi. dëgg macha Allah. pour man Hadji Madiama africain moo ëpp valeur dans le monde entier. mais li mu am nga nekk buur taxul nga ëpp nit ñi valeur. taxul nga ëpp nit ñi importance. nga ñàkk nekk buur taxul nga gën leen. ñële mën nañ laa ëpp alal taxul ñu gën la ñii mën nañ la ëpp nguur ñii mën nañ la ëpp doole. mais gën na nekk nit ñu civilisé. ñu nité ñu équilibré ñu baax kenn gënu ko def africain ci àddina bi. dans toute l'histoire de l'humanité donc ce n'est pas que loolu la ñuy duufale africains yi naan way les Égyptiens c'était des noirs waaw Jésus-Christ noir la Mohamed noir la ku ne nga def ko nègre loolu amul benn sens c'est que ça veut dire que yow tu cherches dañu la yow amuloo dafa mel ni c'est comme si que yow amuloo dara quoi. tu représentes rien tekkiwoo dara ngay colmater ay bagages jàmbur pour coller ko sa bopp pour nekk donc pour man ces gens là ñooy tuutil africain. ñu mel noonu yi raisonné noonu ñooy tuutil africain. moo tax nag ginnaaw ba ñu fa jógee Pianki ñëw combattre les Assyriens repousser leen après les régnam. ñëw installé wu en Égypte. moo tax Firawna mu doxale noonu soxna si dem gaa yi juggu ci biir kër gi génn dem ñu toog tuuti soxna si ñëw ni doom yi day xam naa ni moom kenn waxatu ko. sooy na mu ubbi cin li. fekk ñam bi muy sooy. fekk xale bi ci biir cin li muy bax. waaye lakkul yëgul benn lakk-lakk. te ñam bi muy sooy na yàpp boo sooy. lépp ñor na. mais xale bi moom mi ngi flotter ci biir ndox mi ngi visage bi génn. rafet lool mu fexe ba génnee ko teg ko nële. loolu sang na ko daa nekk ba mu set. moom Moussa. loola sang na ko ba mu set. mu jaaxle nag nan la war a def léegi. lii baa ngi nii gars yi dañ fiy ñëwaat rek tôt ou tard dañ fiy ñëwaat. waaw léegi nu mu war a def nag yàlla ni ma wax yu yaayu Moussa. ni ko jëlal sa doom ji nga def ko ci benn lu mel ni genre gaal bu ndaw. daañu ko condamné. je veux dire comment dire waaw li ñuy def xale. nga teg ko ci dex gi nga bàyyi ko mu dem dinaa la ko delloosi. nee na yàlla nee na xaw tuuti yaayu Moussa xol bi tëb. wallaahi du ko attan. wallaahi ndeysaan mu ba pare nag mu def noonu jël benn berceau en bois. boo xam ne du senn mu jël lal ci ay morceaux ci biir ba mu duuf jël Moussa tëral ci biir génn ba ci dex gi teg ko ci biir dex gi ba mu dem. waaye loolu dalul xelam nag. mu ne doomam bu jigéen bi. toppal ma ko del xool ba xam fu mu jëm. xale bi topp ko gis gaal gi jëm kër Firawna. ma ne ko kon de yàqu ngeen. laa ilaaha illallaah. kañ bañ mu gis ko fa yàlla yóbbu ko foofa. yàlla jëmee ko fa. ma nga jëm kër Firawna. xale bi topp ko yaay ji nag dañu ko bul xool rek mel ni da ngay xool dara ci géej gi del catu bët nii rek di dem. parce que boo fixé ci biir ndox mi dañuy xam ne yow mi am luy. foofu dina xool dina xool kii lan lay xool bu séenee loolu day dem jëli ko. léegi xale bi di dox nii ci tefes gi mais di catu bët affaire bi di flotter naan nii di dem ñu naan déet waaye mu ñëw ba kër Firawna di jàdd di teer. laa ilaaha illallaah. yaay Moussa ne sayee kon moom jeex na. yàlla man affaire. wallaahi bi ngi fekk nag ay jaamu Asiya di sangu ci dex gi ay servantam ñuy sangu am na ñuy wax ne doomu Firawna bu jigéen la mais c'est pas vrai donc loolu relaté bi ji di relaté la. mais Asiya la ay servantam ñoo doon sangu bi Moussa ñu jékki-jékki rek gis gaal gi teer di ñëw ñu ngi ko tëj nag ñu daw njëkkanti ko paccax yi daal di jàpp affaire bi xëcc ñëw teg ci biti ñoom diñ jàppoon mooy xëy na trésor moo ci nekk. bi ñëwee la ñu ko kulbetti ji ko bi ñu ko tijjee gis ci biir benn liir. liir bi mi ngi tëdd jaaxaan. bët yi mi ngi bleu rafet. xef yi gudd. moo amul rafet leer nañ di briller. ñu ne lii ñu daw ni nañ ko wax soxna si ñu daw ni ko soxna si am na lu xew de ñun daal benn liir moo fi teer te Asiya amul doom moo ko Firawna amuñu doom. Asiya bintu Naamus am na ñu ko jox baayam ni du Naamus indi beneen tur waaye bintu Naamus mooy bi gën a wér.
Asiya di ko xool xale bi dafa amoon ci yaramam benn feebaru ngal loxo bi dafa ngal benn loxo bi. moom Asiya ku rafet la woon ba jaaduwul mais benn loxo bi dafa amoon lu mel ne benn genre ndoxu siti bu ci jàpp ba xaw a mel lu yàq loxo bi noonu moo mel lu xaw a wow. ndeysaan. naka la dikk xool Moussa rek yàlla rof ko cofeel mu bëgg ko. mu jël loxoom teg ko ci loxoom boobu teg ko ci Moussa rek loxo bi ni far wér ci saasi. mu yëg ni kon xale bi am na lu ci ne. mu daal ni ñokket coppet xale bi yëkkati indi biir këram daal di xaar ni kon ñi dem leen ñooñu dem mag lu jigéen yaa ngay taxaw di surveiller scénario bi yëpp ñu ngi koy gis. soxna si toog ba Firawna dikk mu ne ko man daal Firawna tey dafa am lu fi xew mu ne ko lan mu ne ko dafa am gaal gu fi teg benn liir nekk ci bu rafet mi ngi nii liir bi nii la mel Firawna kon mu ne ko nag damaa bëgg nga bàyyi ko bii nga bàyyi ko man ma adopté ko ñun ñu adopté ko mu nekk suñu doom comme maa ngi amuñu doom. Firawna ne ko boo ko soxlaa nga jël ko man soxlawu ma ko mu ne ko waa man soxla naa ko bàyyil ma adopté ko daal di jël Moussa Firawna bàyyi ko mu adopté ko. waaye Moussa di yuuxu yu méttee métti kenn mënu koo nàmpal ku ko jox ween mu lànk bu ñu indee meew bu koo xol mu lànk maanaam du jël biberon du jël meewu kenn di jooy rek xale bu jigéen bi mag yu jigéen bi am benn xel dikk ni leen man de xam naa soxna soo xam ne moom xale bu mu nàmpal nga nangu ñu ne ko demal nga woowi ko mu ñëw mu dikk woow yaayu Moussa ni ko kaay ñu nàmpal Moussa ñu fay la. waaw gis doom. wallaay ñu lay fay koy nàmpal. wallaay soxna si agsi mais ak benn peur. ragal lool c'est pas évident nga ñëw téye sa doom mel ni doomu jàmbur nga yor. waaw mënul nekk. yombul. déedéet te il faut mu jouer le jeu te bu defee benn geste bu ndaw rek. ñu xam ne kii moo jur. di naan kii moo jur xale bi. parce que léegi xamuñu ko ko jur. donc xamuñu ba xam waa Bani Israël la wala arabe la benn xale bu teer noonu rek la waaye tey jii bu ndaw si defee benn affaire rek dinañ xam ne kii moo ko jur te waa Bani Israël la kon boo deful naa ko saakal pexe xale bi. mais mu def quand même le maximum possible pour bañ a manifester dara. noonu la di koy yëkkati liir bi moom yaay Moussa nàmpal ko Moussa sex nangu ni alhamdulilah mu nàmp ba rek ñu fay ko xaalis ni ko demal ni ko bis bu ne del ñëw di nàmpal ñu lay fay. te wax nañ sax ni bi mu ñëw bi yaayam di ñëw di ko nàmpal si. musóor ji mu ko laxase woon. waaw yére ba la sol. mën na nekk lu mën a nekk la. te ñoom mënuñu duñ ci bàyyi xel mën nañ ci bañ a bàyyi xel. Allahu akbar. loolu yàlla moo leen koy nëbb. waaye daal li wér mooy soxna si dikk na moom nàmpal ko. ndeysaan dem léegi bis bu ne mu dikk di ko nàmpal ñu koy fay. Moussa nekk biir kër Firawna nag di fa màgg. di nekk fa di màgg ba mujj gi muy jàng raam soxna si bëgg ko loor Firawna nag maanaam bañu ko xam nga xale moom bu màggee ci say tànk rek. doo ko mën a bañ. mënatoo ko bañ. déedéet. Firawna di ko xaw a xool daal comme doom daa nekk. waaye nag soriwu ci. bi Moussa demee bay jàng dox di jàng raam fekk Firawna fi mu toog ci tróonam Moussa ñëw jafandu ci tànk yi di raam ba agsi jafandu ci tànk yi Firawna di ko xool rek mu gis muy kër yi ak kattan gi parce que Moussa dafa am kattan. même bi muy nekk xale bi noonu da nga yëg ni xale bu am kattan la. doole yonent la. doole la jàmm. Firawna di ko xool muy lës-lësi di lës-lësi ba taxaw jàpp ci yóotu sikku mi Firawna bi jàpp ko rek fàqat ko féq ko rek Firawna rëccile. def na njaajaan njaay de. waaw am lu mu def. ma ne ko def na njaajaan njaay. def na njaajaan njaay. waaw def na njaajaan njaay de. Firawna réagir comme rëccile. daal ni mais xale bii est-ce que xale kese la parce que ñaar ko jaaxal. doole ji. force ba mu yëg na force bi xëcc sikkim bi jàpp nañ force bi du force xale. bu doon ko am benn dut bu ndaw bu ko dikkal. mu ne kii ngone ak aslëf. mu ne xale bii ndax xale kese la daal ni benn daggam indil ma benn plate nga def ci ay xal ak ay tàndarma nga dékku ko bu jëlee tàndarma ji bàyyi xal yi ma xam ni kii nit la ko xam li muy def. bu jëlee xal yi nag ma xam ne xale la rek. ndeysaan. ma xamul dara. ñu teg ci plate bi nii tàndarma yi ak xal yi. jël côté xal yi féetale ko ci Moussa jël tàndarma ji mu féete ko ginnaaw. Moussa ñëw bëgg a jubali ca tàndarma ca. Jibril dikk téye loxo bi forcé ko jëmee ko ci xal yi Moussa jàpp ci xal bi yëkkati ko yëgul lakk yàlla def ci moom yëgul lakk mu yëkkati ko teg ko ci làmmiñ mu lakk ko rek mu sànni ko. ca la Moussa jëlee dotom googu mu am. ca la Moussa jëlee làmmiñam woowu mënut a wax.
moo tax mu ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. wallaay ndeysaan parce que làmmiñ wa moo ngi wax mënatul woon wax bu leer dina wax quoi mais wax ñu du leer day bu wax ku ko xam xam nga ni yenn saa di gis nit koo xam ne buy wax doo ko comprendre mais ñi dëkk ak moom ñoom dañuy xam li muy wax. dëgg la moo tax Haarun moom day xam li Moussa wax parce que dafa dëkk ak moom. moo tax nag moom mu ne ko nag Haarun na ñëw parce que moom dina ma comprendre dina xam li mu wax te Haarun am na éloquence. d'accord moo tax bu ñu eggee foofu mu ñaan yooyu lu yàlla. waaye làmmiñ noonu la lakke Moussa ni ko. soxna si jël ko Moussa nekk fa di màgg ñu defal ko ay privilège nag parce que kër buur la dëkk muy dund gu teey dund gu dal nekk ci loolu moom Moussa di ci dund di dem ba nekk màgg nekk ponkal mu am kàttan nekk am mbër moom xam na ci xolam ni moom ci waa bànni Israël la bokk moom xam na ko bu ko leer nañ ñii commencé nañ di ko xam am na ñuy dute waa bànni Israël xam nañu Moussa mii ci ñoom la bokk parce que dañ koy xàmmee Égypte yi maanaam les coptes ak les israéliens niroowuñu coptes yi ñoo gënoon xonq moom la ñuy wax Égypte yi mais ñële ñoo gën a weex israéliens yi ñoo gën a weex Moussa nekk ci biir dëkk bi di ànd di dem ak a dikk kër buur la dëkk benn prince la doomu buur bu ñu adopté la bien que mu nekk roi mais day am ay privilèges yu bëree bëri donc mu nekk fa noonu di dem ak a dikk moom Moussa ba benn bis mu gis benn waaye téye benn israélien di ko dóor yu metti waay parce que mu waa ji romb mu Moussa mu woo ko ni ko Moussa doo ma dimbali ci waa ji Moussa dikk ni waa ji bàyyil jàmbur mu ni ko bàyyi du ma ko bàyyi kooku mooy kii lakkal Firawna yàpp mu ne Moussa du ma ko bàyyi de tànk nangul yenu sayu matt bi yóbbul ma ko booy bi ni ko da nga may fay israélien bi ni ko da nga may fay pour ma yenu ko yóbbu ko mu ne ko du ma la fay dara di nga ko yóbbu par force mu lànk mu koy escanté yu metti Moussa tere waa ji àtte ni ko bàyyi ko waa ji të di dóor Moussa téye mu të Moussa xaw a énervé rek tëgg waa ji korosi ëpp naa def dóor ko rek tel mu ne kàndang seddu guy li may wax ci dëkk bu benn waaye dama koy wax xam nga dëkk bu bëree dof ma ne ko dëkk bi benn policier daf ma mas a wax benn wax bu am solo mu ni ma sëñ bi gis nga dëkk bii nga xeex fi ñu gañe la moo gën nga xeex fi gañee waaw dëgg ma ne ko lu tax mu ni ma boo xeexee benn waaye mu dóor la dara toj sa bopp mu ni ma waaw mu ni ma da ngay dem plainte ko yow toog ñu fay la xaalis mën nga ci am 300,000 500,000 nga fayee ko dem kole sa bopp dem jaaxaan sa kër te di noos sa xaalis moom ñu yóbbu ko ca kaso ba mu ne bu dee yow yaa ko def nag yow la ñuy jàpp yow yóbbu la ca kaso ba après alamaan war laa fay liggéeyatoo lu tolloog weer wala ñetti weer yi ñu la tëj say mbokk nelawutu ñuy jóg ñuy bàggandi prison ba mun ma loolu lu ko jar wax nga dëgg de dara jar ko léegi nag ma ne waa ji xam nga danger mën ngaa tasanteeg benn dof boo xam ne ci tali bi mën ngaa wax rek mu saagal nga da ngay gis booy yu mel noonu ñoo xam da ngay wax rek ñu saagal maa la ko wax ci circulation bi mën nga romb sa xaw a kii ni ko mais booy xool fi ngay taxaw mun la waayew nangam taan maa la ko wax léegi bu la yàlla dimbaliwul nga wàcc mën nga énervé ma ne imaginer toi nga demoon tey dóor ko xale boobu rek mu ne kàndang sedd say loxo fekk ku repp la yow nga war a dem ci kaso bi ay 10 ans parce que da ngaa rey nit ko benn xale la waxante circulation bi rey ko c'est tout loolu la ñuy wax loolu la ñuy wax léegi nag nga war a dem kaso bi ay 10 ans say mbokk di baaganti dama ko ñëw sa kër tas pour benn dof rek boo xam ne saaga na la nga bàyyi ko mu dem nga dem wallaay nga ne ko jërëjëf waaw góor nga bàyyi ko te dem moo tax nag fi Moussa nag loolu dalu ko bi mu énervé dafa dóor waa ji ni xàndang seddu guy mu tiit mais fa mu nekkoon kenn gisu ko Moussa dem ba ca ëllëg sa mu rombaat waa ji di xeexaat ak keneen israélien bi Moussa dikk ni ko yow nag sa waay da nga bëri problème quoi yow chaque jour fi la fekk yaa ngi am problème nit ñi ay xeex ak ay histoire ngeen di mu wax ak moom Moussa xaw ko gëdd mu ni ko yow Moussa da nga maa bëgg a rey comme ni nga reyee woon démb waaja waa ji mu doon dimbali ba rey nit moo ko weer xool loolu rek israélien la moo ko weer ñu ne kon ndekete Moussa ko rey affaire bi egg kër Firawna information bi seen waa ji ngeen doon enquête ku ko rey fan yii yëpp Moussa ko rey ndekete Moussa ko rey gars yi ni kon wëri leen Moussa am génn góor gu baax dikk ni ko Moussa dëkk ba ñu ngay réunion pour jàpp la te bu ñu la jàppee dañ lay rey boo deful ndànk dawal loolu laa lay sant Moussa tiit ndeysaan fëkk ay dàllam tegu ci yoon wi di daw di dem gars yi jasaaroo di ko wër góor gi damaa fàtte nu mu tudd ndeysaan góor gi ko waxoon loolu moom dañuy wax ni mooy góor ga nekk ca Yaasin
gaa yi dikk di ko seet ñii jaar nii war ay fas góor gi nga xam ne moo leen Moussa jaaral nii di gaa yi dikk moo leen jaar leen nii ma seet man maa ngi jaar boor bi parce que fii jógee naa fi nekku fi maanaam côté bi Moussa jaar. moo ko rawale mu leen fa laa jógee nekku fa maa ngi koy seet parce que xale boobu dafa yabaate fokk ñu sàkkal ko pexe jaar leen boor bi ak boor bi ñii tas jaar nii ñii jaar nii. Moussa mën a rëcc. ndeysaan Moussa nit fes dem ñu wër gisuñu Moussa ñu wër gisuñu Moussa ñu dellu toog fàtte histoire bi. Moussa di daw ñetti fan yoo xam ne mi ngi daw jëm Madiana lekkul naanul. presque ndeysaan day fortaat lu mën a nal. mos ci as ndox. ndeysaan parce que préparé wu ut ay provisions ak yooyu. ku ñëw ñu rek nga fëx. génn gi préparé wu ko. ñu rek nga fëx rek fi la fekk rek ni la dawal gaa yaa ngi ñëw rek nga daw. ndeysaan muy daw nag noonu di fanaan ak a yendu di daw di fanaan ak a yendu di daw di fanaan ak a yendu ba teer Madiana fekk fa yonent yàlla Shuayba bi ñu doon wax keroog. Moussa agsi ba ci pindu dëkk ba. baatu wolof la. jot dugg ci dëkk bi. waaw mooy ci pindu dëkk bi. mooy ci buntu dëkk ba. noonu nag la yàlla dogalee Moussa dugg Madiana ci dëkk bi yonent yàlla Shuayba bi mu ñëwee toog ca taatu garab ga gis xale yu jigéen ya ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya taxaw ak seeni jur na le wëgguñu teen bëri nag mbooloo mu baree nga ci ak jur gu bare ku nekk di jukki di wëgg Moussa xool ni leen may yéen xanaa da ngeen dul wëgg ñu ni ko ñun kat suñu bàyyi def ñoo te rek jaxasoo góor ña Moussa ni leen waaw teen bëri di tëje xanaa du ngeen ca dem kon ñu ni ko teen bëri kat kubéer ga juróom ñaari ponkal wala fukki ponkal ak ñaar ñoo ko mën a ubbi kenn nit bu mbooloo ko mën a tijji daal kenn mënu ko tijji. Moussa ni leen ma ndax yéen su ma leen ko tijjilee di ngeen wëgg ñu ne ko waaw Moussa ñëw moom kese ni jàngit ginnaaw 3 jours yoo xam ne lekkul. ko amoon kàttan la ni jàngit kubéer ga teg ko na le wëggal leen gaa yi xëccal ñu root ñu naan jural maanaam jox seen jur gi yëpp ñu wëgg naan ba jur gi suur ñoom ñu daal di dellu wan ko ginnaaw Moussa dellu ja taatu sénk ga mu tëddoon daal di jaaxaan. daal ni yàlla man de boo ma fi xéewalee dara soxla naa ko dégg nga ñaan gi. boo ma fi xéewalee dara. waaw maanaam xiif na mu ne yàlla man de boo ma amee lu ma xéewal fi mu ne nii yittewoo naa ko de. ndeysaan ñaan gu yaru. gu kersewu gu teggine. ndeysaan moom la ñaan. nees tuuti ñaari xale yu jigéen yegg ci seen wayjur wa Shuayba ni ko mu agsi mu ne ma yéen doom tey ñu ngeen def ba teel a agsi nii. du ngeen def ba wëgg ñu ne ko bàyyi ñun daal dafa am benn xale bu góor boo xamante ni si moo ñu wëggal moo ubbi teen ba yërëm ñu wëggal ñu ñu bàyyi kooku de tey nga koo jël nga am ko ndax ku am kàttan la te ku wóor la bàyyi bi ni xale bi demal nga wool ma ko xale bu jigéen ba waaxu ba ñëw ba fekk Moussa fa mu tëdd ab timidement mu ànd ak kersa ni ko kaay wuy sam papa ak kersa geeg timidité bi mu àndal ak benn démarche bu timide la dikkee Moussa ni ñokket jóg ànd ak moom xale bu jigéen bi jiitu ko Moussa topp ci ginnaawam sër yi naaw Moussa di gis ay cëram daal di koy doublé ni ko léegi del sànni ay xeer fu ma war a jàdd ma jàdd xale bi yor ay xeer bu war a jàdd ci mbedd mi mu sànni Moussa jàdd war a jàdd mbedd ma ne mu sànni Moussa jàdd ñu koy def ba mu dugg ci biir kër gi Shuayba accueillir Moussa entré ko mu toog ñu waxtaan mu yëkkati këllub meew ak cere di ko jox Moussa ni ko suur naa xam nga li ma neex foofu xudar xam nga fan lu tuddee turu Moussa li ñu ànd lépp moo yonent yàlla Moussa xudar tuddul turu Moussa benn yoon Moussa jàpp na ne xudar xamu ko foofu ma gën a neex ci ñoom ñaar seen ànd. ndeysaan bi xudar jubbantee miir bi dëngoon noonu ci dëkk ba bu egsi ci xudar dinañ ci egsi. bu xudar jubbantee miir ba Moussa def ni ko bu la neexoon nga laaj ci pay de lii nga def nii. ndax sonn nañ bu la neexoon parce que dañoo dugg ci dëkk ba ñaan ndox ñun mayu ñu leen xudar gis benn miir boo xam ne léegi mu daanu ba mbedd moom kenn mëntu faa jaar ndax miir bi dafa ko daanu xudar redressé ko ci ñoo xam ne da nga leen a ñaan ndox naan ñu lànk Moussa ni ko yow bu la neexoon nga laaj ci pay mu xudar ni ko moom Moussa xanaa da ngaa defe ni yaa ma gën Moussa tiit. déjà mu jaar tur bi. moom Moussa. waaw moom Moussa xanaa yow da ngaa defe ni yaa ma gën ne ba Moussa tiit yamu ca mu ne ko keroog ba nga demee ci dëkk Shuayba xiif di la rey mu jox la cere ak meew da ngaa fa yaakaar ne da lay fay moo tax nga lànk. waaw. Moussa nag dof complètement parce que loolu ci xolam la nekk
Moussa dafa jàpp ni Shuayb da koy fayee ci rek meew ndax li mu wëggal xale yi. te moom waxu ko kenn ci xolam la ko jàpp. ci xolam la ko jàpp moo tax mu ni ko suur naa. Shuayb ni ko doom fayuma la lii teraanga la ñun bu ñu amee gan dañ koy jox. Moussa soog koo jël lekk. est-ce que gis nga tawxiid boobu. bëggul ñu fay ko ci li mu jëf ndax yàlla la ko defal. waaw jàpp na ni këllu cere meew bi fay la moo tax mu ni ko suur naa malgré xiifam góor gi xam ko ni ko doom fayuma la ni ko lii teraanga la ku am gan bu ñëwee dañ lay teral teral ko. Moussa soog a accepté jël ci rek meew ba naan. noonu la fa Moussa nekke xam nga dëkk boobu moom mooy Madiana wala bokk ñooñu àll ba. nga gis alxuraan di ko woowee noonu. bi ñu toogee waa dëkk bi dañoo amub jur di sàmm. Shuayb nag siñanteeg Moussa benn pacte ni ko doom man de dama bëgg nga sàmmal ma sama jur gi te bu ma sañoon nga sàmmal ma juróom-ñeenti at boo ko mottalee fukk bu la neexee waaye boo ma sàmmalee juróom-ñeenti at. ma may la kenn ci sama doom yi. comme Moussa moom dafa daw di ut fu mu làqatu. bu ñu ko woon duñ la fay dara sax sàmmal rek te lekk dinaan dëkk mu nangu ndax moom dafa am fu mu dawee di ut fu mu làqatu. faf ñu di ko ca pay. di ko ca soxna. Moussa ni kon d'accord. mu commencé di sàmmal Shuayb ba léegi ñaari doomu mi jigéen toog ci kër ga. di occupé di toppatoo seen baay. léegi Moussa mooy def lépp mooy génne jur gi dem sàmmi indi. mu am benn àll boo xamante ni si àll booba kenn du fa yóbbu sa jur ndax ku ko fa yóbbu gaynde yi am na genn gaynde gu mag gu bon gu fa nekk gaynde gi da koy fàdd kenn yi mu la dugg ci àll boobu. Moussa xëy benn bis ndax gétt gi jëm ci àll boobu ginnaaw ba ko Shuayb ba joxee yatam woowa ndax bi mu dikkee Shuayb ba moo ne ko nañ dem ci néeg bi di wan benn néeg boo xam ne ciy wéer ay yat yu bare ñu taxaw nii wéeree moom Shuayb ba mu yëkkati benn yat ba ko jox Moussa yat boo mu doon bañ ba nga xamante ni si moo jógee woon ca Adama daal di daanu Shuayb ba jël yat ba wéeraat ko parce que jàpp nañ lii waruñu ko jox kenn dem di xëcc bële mu yat woowu di waat tëll ci kaw Moussa Shuayb ba delloo waat yat wi ba troisième fois yat wi daan waat ci kaw Moussa Shuayb ba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat ñu jox ko yat woowu la Moussa yoroon. moom la doon sàmme. moom la doon sàmme yat woowu la yàlla def jaan. Moussa jël yat wa di ci sàmm jur gi bi mu demee nag ba ci àll boobu gaynde ga génn Moussa song jur gi Moussa song gaynde gi attaqué kook yat wi fëgg ko dóor ko tel gaynde gi di suuf nas àll sedd guy Moussa yëkkati gaynde gi xam nga dafa am borom kàttan loolu gàccoo ko ñibbiseeg moom ci dëkk bi. waaw akbar. noonu la mag ñi daan def ba ma saana rey gaynde dañ koy yanu indi. waaw. di ko bàcc ci dikk dëgg ñëpp gis ni diw rey na gaynde gi. waaw. ñu xam ne yaay gaynde gi. ñu xam ne waaw léeg-léeg bu ñu fekkee ni koo xam mënut a distance bi sori na lool te indi bi mett na nga dagg bopp ba indi. waaw. bu fekkee ne dem na ba mënoo indi lu ndax gis na nga dagg genn ba indi waaye du wóor bu fekkee da ngaa indi benn partie ci gaynde gi. parce que mën nañu dafa fekk gaynde gu dee rek mu dagg bopp bi indi. dëgg. moo tax dañuy préférer di jàng git gaynde ga indi ko gis ñu gis jam-jam yi xam ni kii dafa xeex gaynde gi ba rek te lii kii léegi la dee. moo tax Moussa nag yenu gaynde ga indi ci dëkk ba ni ko bëcc waa dëkk bi yëpp jot bi. waaw Moussa mii moom kii gaynde gii nga xam ni sa waay nangam yëpp gis nag boobu xari Shuayb bay ñoom ñu ngi suul duuf ndax fa ñuy dugg Moussa rek fa ñemee dugg gaay yi ñemewuñ fa. est-ce que. yëpp ku nekk dañ jël say xar ni man xaaral ma jox Moussa bu may sàmmal léegi ku ne jël say xar jox Moussa dëkk ba ñëpp jël seeni xar jox Moussa bu deen sàmmal léegi Moussa nekk sàmm dëkk bi. Moussa di sàmm waa dëkk bi daal waaw léegi ni ñuy def mooy nu ñuy fayee Moussa ñu ne daal dañuy jël ñaari at lañ koy fay ñaari at dong lañ koy fay at mii lu judd di góor Moussa moom at ma ca topp lu judd di jigéen Moussa moom yeex na Moussa di d'accord ñu d'accord ci contrat bi ñu dem yàlla def at moom li juddu lépp di ay góor ci ay mbote Moussa am géttu mbote. waaw. ñu dem ca déwén sa la juddu lépp di ay jigéen. Moussa am géttu jigéen mbote yu jigéen am géttu boppam. mu nekk ca Shuayb ba mu yoon ci yàlla Moussa ba def fa 10 ans mu mottali benn at ba mu nekk 10 ans. góor gi ni ko jërëjëf kontaan naa ci yow lool
la ñu signante woon maag yow muy 9 ans yi mat na léegi nag li ma la waxoon mayit dama koy respecté kon may naa la dayya waaw mooy benn doom ju jigéen ji Moussa ni ko man Saforiya laa bëgg rakk ji moo tudd Saforiya mag jee tudd dayya rakk ji tudd Saforiya mu ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya Moussa ni ko man Saforiya laa bëgg góor gi ni ko kon d'accord Moussa mottali année ba ñu may ko Saforiya muy soxnaam bi mu toogee ba mu soob ko nag moom Moussa léegi mu décidé nag léegi xanaa nag mën naa ñibbi nag Égypte damaa bëgg ñibbi si samay wayjur ndax man fa bàyyi wayjuram mu jigéen bàyyi fa woon ay frère am ak i sœur am bàyyi fa bàyyam boog ñëpp mu bàyyi leen Égypte dem yoonam am namm na leen xolam nekk na ci ñoom 10 ans ci àll bi gisuñu Moussa dégguñu Moussa yaay ji jaaxle na. mu sama doom jëf mu ne. ndeysaan Moussa décidé kon damay ñibbi. waaw. jiital ay xaram di dox ci àll bi ci guddi gi. ànd ak soxnaam. ci ànd ak ay soxnaam ak ay jaam. waaw ndeysaan. bi ñëwee ba boori Sinaay. muy tuuri Siin. tuuri Sina. waaw. wa tiini wa zaytuun. wa tuurul Siniin. bërëb la boo xamante ni si. bërëb bu tedd la. bërëb bu yàgg la. bërëb bu yonent yi baagante la. boo xoolee foofu diggante boobu. li ñuy wax ardul ijaaz. diggante boobu la yonent yi wàcc. diggante boobu la mission yu bare am. entre Sinaï Jordanie Palestine Irak Israël Égypte jaar noonu le Liban côté yëpp zone boobu yëpp en tout cas ardul Hijaz wala Mésopotamie. parce que boo déggee nii ko yàlla waxee sax bi ko yàlla di wax mu faxala an alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. wallaahi. waaw boo déggee nii ko ne ko yaa ngi ci bërëb ca yaa ngi ci bërëb bu tedd. bërëb bu tedd. innaka bil waadil muqaddasi tuwa. wallaahi mu ne ko yaa ngi ci bërëb bu tedd. noonu la Moussa ñëwee toog mu nekk jamonoy seddaay mu guddi te ba guddi gi fekk leen ci àll bi ñu ngi toog dèjà xamuñu fuy orienté parce que Moussa yoon wi leeru ko. xamul yoon wi bu baax. benn yoon la fu mës a ñëw fii muy ñëwam gii nga xam ni rëcc daw la. te dafa tiit daw ñëwul. dañu ko rek Madiana daal boor yi la. mu sox boor boobu rek mu fàq jëm fa. mu fàq jëm boor boobu. kon donc yoon wi leeru ko. maîtriser wu ko. guddi jot na. sedd bu metti am na. doom ji mu yor. mi ngi jooy ci guddi gi. ndeysaan. soxna yi lif di kof kofi ñi mu àndal ñëpp di kof kofi. Moussa jaaxle xamul lu muy def. muy xiir xool fan la war a jëm ñaar soxla na ko. soxla na safara suñu jaaroo ba mën a tàng tuuti waaye tamit soxla na ku ko gindi ñu wax ni ko yoon bi fii la wala fii la bala moo réer ci àll bi. ndax mën naa réer ci àll bi du xar du teere fenn. di dem rek. Moussa nag ci la soog a séenee ci kaw Sinaay benn safara mu ne safaraa ngi nële toog leen ma ñëw su ma demee egg fa danaa fa am benn gël bu ma mën a xambe ñu taalub sa bu ñuy mën a jaaru. wala ma gindi ko fa te it dinaa fa gindikoo. ci la ñëw yéeg ci Sinaay bi muy doxee ba yéeg moom Moussa fekk genn garab gu ne sébbét mel luy tàkk di def jëf fa mu tiit xool xamul lii lan la dégg baat bi ni ko Moussa man la yàlla sa borom. yaa ngi ci barab bu tedd bi. jalla waala. Moussa dégg voix boo xamante ni si kenn mënu ko expliquer ni mu mel xam na lii du baatu nit. waaye neexitu baat bi wax ak moom ak wax ji ñu muy duggee ci xolam mu am ci xaqul yaqin. loolu mënoo koo comprendre yow da ngay jàpp ne yàlla buy wax dafay mel ni nit ordinaire buy wax. waaye yàlla bu waxee utiliser terme comme nit ni ko defee daal di wax ak yow bu waxee sa xol yi sa yax yi. sa yokk yi sa sidit yi lépp koy dégg yàlla buy wax ak yow sa yaram fépp koy dégg du nopp nga koy déggee. est-ce que dégg nga. jëmm ji koy dégg. jëmm ji yëpp daf koy dégg te day dugg sa xol te da lay leer naññi te doo ko fàtte mukk bu la yàlla dicté woon 50 tomes de livre bu dicté la ko benn yoon mu jàll bu pare da nga koy mémoriser day toog ci sa xel bi dem. jalla waala. mu dégg baat bu neex mu ni ko yaa Moussa. faqla'na alayka. ana sumil say daal. faqla'na alayka innaka bil waadil. yaa ngi ci barab bu tedd. yaa ngi ci barab bu sell. innaka bil waadil muqaddas. wallaay ndeysaan. loolu rek dafa garaaw. Moussa avancé. li tax yàlla ni ko sumil say daal la. daal li mu soloon deru mbaam xuux la. waaw. Seydina Mohamed ba mu demee Rijaan. li tax yàlla ni ko solal say daal la.
daal yi mu soloon deru gëléem daal bu ñu rend loj ko wulli ko. moo tax mu ne ko yow sa lépp laab na doxal ci kaw moket parce que yonent bi dafa xelam dafa dem ci Moussa bi mu ñëwee yàlla def na ko sumil say daal moo tax moom mu am intention sumil daal parce que moom kenn néewu ko sumil say daal moom yor Rasulullah moo bëggoon a sumi ay daal moom moo xalaat loolu ni kon naa summi samay daal ñu ni ko solal doxal ni ko li tax nga xalaat loolu mooy ba ma waxee Moussa ni ko sumil say daal ni ko Moussa daal yi ma soloon deru mbaam xuux la yow nag daal yi nga sol delu gëréem la bu ñu loj rendi ko wulli ko ni ko yow sa lépp laab na doxal Moussa summi ay daalam approché ci benn espace yàlla wax ak moom nag ni ko ma yow lu nekk sa loxo bi yow Moussa mu ne ko aw yat la mu ne ko ma yat wi loo koy doyee yàlla la ko gën a xam waaye laaj nit mu confirmer dafa am importance bu ci nekk bu bokk te fi nit di imaginer xam nga doomu aadama yi ñi bëgg a weddi yàlla ak ñiy joxe ay idées yu gàtt defe ne idées yu kawe lañu am non mais yàlla bu ñëwee di ko laaj li nga yor lan la mel ni xanaa kon du yàlla xamu ko quoi mooy borom xalaat yu suufee yi waaw ak ñi nga xam ne wedd dañoo bëgg a wedd ñoom noonu la ñuy xalaatee Moussa ni ko waaye laaj mu confirmer n'est-ce pas que maay sa baay xam nga ni su baay bi koy laaj doom wax dëgg yàlla xam na ko moom yow xam nga ni moom xam na ko yow xam nga ni moom xam na ko terewul pourtant nga laaj ko te du maay sa baay xanaa du maay sa baay mun la kay kon dafa am lu ci nekk ci laaj confirmation moo tax Moussa ni ko damay bañ loolu ñu dugg ci mu gudd c'est ko naa la expliquer le pourquoi et le comment de ça Moussa ni ko yàlla ni ko Moussa lu ne sa loxo bi mu ni ko aw yat la moom Moussa yat bi loo koy doyee mu ne ko dama ciy sukkandiku di ci protéger wu di ci sàmm jur gi maanaam mooy sama arme bi may défendre sama bopp moom laay sàmmee sama jur mais su ma sonnee moom laay sukkandikoo xam nga léeg-léeg pël yi bu ñu doxee ba sonn ci lañu teg dañuy galgal dañuy galgal yat wi tëdd ci ne déedéet maanaam dañuy taxaw ni am luñ ci laxase benn tànk bi ci yat wi ñu taxaw ni doo gis pël yi di wër kay mel ni ku toog ci chaise day mel ni ku galgal yat wi xam nga galgal benn tànk bi noppalu yàgg déggoo wolof waay xam nga galgal xam galgal waaw kay dañuy galgal yat wi nii lonk tànk bi ci xam nañ li may wax ñoom taxaw nii léegi moom dina tànk bi day reposé wu ba pare ci kaw yat bi lay sukkandiku dëgg la taxaw technique la quoi boo xam boo ko taxawee dootoo yëg poids sa poids dootoo ko yëg léegi lépp day reposé ci bant bi poids bi de ci bant bi ci bant bi lay nekk moo tax Moussa ala jàmm yaa nga sàmm yow man ca 1700 yi laa doon sàmm ci année 1700 yi la waa ñu doon sàmm ba waalo maa la ko wax kay man nag ba fu ne maa la ko wax macha allah ndeysaan mu ne ko waa Moussa Moussa summi ay dàllam waxanteeg boroomam lañ waxante Moussa yàlla ni ko Moussa dama lay def yonent demal ca Firawna ndax moom kat beew na te boo demee na nga ko wax ni ko man nii maay yonent bi yàlla yónni baat bu rëy baat bu osé maay yonent bi nga xam ni rabbul alamin man la yónni borom alam bi man maay yonent bi mu yónni nga wax ko Firawna ku tollu Firawna la ilaha illallah nga xam dama li man ana rabbukumul aala ba ni ma may seen borom yéen man gisul ma leen beneen yàlla bul man wallaahi jàpp ni mooy borom Moussa ni ko yàlla man mii de inni axaafu an yukazibuuni damay ragal ñu weddi ma xam nga loolu damay ragal ñu weddi ma ndax man kat dañ maa ju crime ku rey nit ba pare dikk na xëy benn bis ni cëpp naa ne yàlla ma yónni dinañ la yow nga rey fii nit bërki démboo njaay bëgg a dikk tey ni yàlla la yónni Moussa xam nañ ni ko man kat dafa am benn crime buñ may colee damay ragal sax ñu rey ma man su ma demee damay ragal ñu rey ma ndax man damaa rey nit dama faa rey nit yàlla ni ko du am demal yaa ngi ci sunuy gët xam nga lu doy waar demal ñoo ngi ànd ak yow ñoo ngi dégg ba ko yàlla wax yàlla néew ko ñoo ngi taxaw néew ko ñoo ngi gis mais dana ko ñoo ngi dégg xam nga lu muy dégg lu yàllay dégg intention yi ci xol yi moom lay fayal ca njaga moo tax yàlla ni ko maa ngi dégg intention yi ci xol yi bu Firawna ne kii naa ko rey ci xol bi waxagu ko
yàlla déformé ko changé ko. freiné ko mu changé intention mu changé décision moo tax yàlla ni ko maa ngi dégg demal. xam na la ci xol ya. xam na la ci xol yi. wallaay maanaam moom da ko yónni ba pare jiitu ko fa moom. jiitu ko Moussa ni ko man kat yàlla sama làmmiñ gis nga ni mu mel mënumaa wax ju leer te sama dënd man damaa gaaw a énervé. parce que sama dënd dafa xat boobu. firiwul dër gi gaaw a énervé gi la. dër gi mooy sama làmmiñ dafa dotom te sama dënd dafa xat mooy damaa gaaw a mer damay énervé. kon loolu war rabbi sarax li sadri. moo tax mu ne ko rabbi sarax li sadri. wa yassir li amri. wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. feccil sama làmmiñ. yafqahu qawli. kon dënd bi muy tijji. bokkul ak làmmiñ wi. dëgg la. te wax gi làmmiñ wi la. sarax li sadri wa yassir li amri. sama dënn tijji ko. ba du ma énervé. parce que yonent buy énervé sëñ bi. doo convaincre kenn. dëgg bu fekkee boo diggee ni gars yi yàlla nee na gars yi xaqataay saaga la rek nga mer. doo am ñaari nit. waaw. moom la yàlla wax walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlika. dafa boo xasul xol. waaw kon ñu ñëwoon du ñëwoon. kon duñ la topp. donc yonent boo xam ni boo nee yàlla nee na na nga même gars yi xaqataay ni li sawa yaa feebar yaa dof. nga mer xam nga yooyu lañ lay wax. da ngay kàcc. walaay bu la yàlla dimbaliwul. da ngay énervé. waaw maa la ko wax. te boo énervé lépp yàqu. dootoo convaincre kenn parce que da ngay mujj nekk kuy xët-xëteeg ñoom. maa la ko wax. te yàlla na la gars yi di la saaga. fexeel ba ñu baax. loolu la yàlla sant. gars yi di la saaga guddeeg bëccëg. nga ne ko mun la fexeel yow ba ñoom ñu baax. nañ baax. fexeel yow. trouver solution pour ñoom ñu baax ki lay saaga yàlla ñu trouver solution pour mu baax. xam nga ko doo fa nekk di saaganteeg moom. maa la ko wax. mais yooyu yaa ngi naxanteeg moom mu lay daggal saaga yow nga koy raay di xool nooy naxanteeg moom ba mu gis ba mu comprendre. ba mu dégg. Moussa ni ko boole ma ak sama frère Harouna. mu ne boole naa ko associé naa ko ci sa mission. lii discussion bi am ñoom ñaar Harouna fa mu nekk ci Égypte. mi ngi dégg kàddu yi. ñu ngi koy dégg. moo tax bu Moussa dikkee di ko convaincre sonn ci dafa mën ko xam naa ko dégg naa lépp maa ngi doon dégg wax ci. kon Harouna fekkiwul jotaay boobu. non booba Harouna mi ngi Égypte toog. Moussa nga ca Sinaay. waaye discussion bi Jibril mi ngi yóbbu wax ji ci nopp Harouna mu koy dégg. mu ngi koy transmettre. Harouna nag par contre ak Moussa moom ku amoon éloquence la. te nekkuloon ku xat dënn. nekkuloon kuy énervé. moo tax yàlla li muy tànne nit. moom moo ko xam. waaw. parce que Harouna ak Moussa bu ñu taxawoon da nga war ni non Harouna la ñu war def prophète quoi. il s'exprime très bien il est très gentil ku calme la. ku posé la nekkul nit kuy xët-xëti di mer. Moussa laa mi ñu melul dafa naqari deret kon da nga naan non mais Harouna moo war a nekk mais yàlla moom li sax moom mu choisir Moussa kooku dafay naqari ko expliquer ko comprendre kenn mu comprendre. wallaahi am na lu tax moom mu tànn Moussa mu ne kon waaye nag àndal ak Harouna. xam naa daal li sa góor gi sëñ Maodo si da baax lañu faral di wax. waaw danaan ñun daal xam naa ne amuñu fay yàlla. ñu ngi ñaan yàlla fayal ñu yàlla. wallaahi loolu rek mooy solution bi ñaan yàlla mu fayal ñu yàlla. waaw yàlla fayal ñu yàlla. sëñ Maodo si da baax yàlla na wér te gudd fan. amiin waaye amiin ndeysaan. Moussa noonu la takkee ay bagaasam njaga. ànd ak njabootam di ñibbisi. ak mission bu mu war a taxawee. bi mu ñëwee ba Égypte. dugg ci biir dëkk bi man fa agsi guddi la agsi ci biir dëkk bi. mu dugg Égypte ànd ak géttu xaram ak soxnaam ak doomam ak ay jaamam. jubali kër baayam nga mu dëkkoon. ñu tulli ci biir kër gékk bagaasam lu cëpp ci xaaju guddi gi. yaay ji ni bëreet song ko gis ko Moussa daw tatafu ko. ndeysaan jooy toogal mu toog. soxna yi ñëw dugg toog ñu jël jur gi fat fa ñu war fat Harouna ñëw ñu waxtaan ci biir Moussa foo nekkoon mu ne ko yaay maa ngi woon dëkk sànq maa ngi woon Madiana maa ngi fa nekkoon ak góor gu baax di yonent yàlla Shuayba expliqué ko la mu fa dund ni ko kii doomam la sama soxna la man la ko may doom ju ndaw ji ñu yor sunu doom la bi ñu am ñun ñaar ñii samay jaam lañu lii laa fa jëlee ba yaay fukki at yi ma nekk ci àll bi maa ngi woon ci jàmm nekku moon ci fitna nekku moon ci xeexoo nekku moon ci jàppante wala dara. ñu tëdd guddi fanaan xëy suba teel Moussa ni ñokket jóg sol ay yëreem bëgg a génn yaa ngi ni ko Moussa foo jëm mu ni ko kër Firawna mu ni ko xanaa da ngaa dof
parce que yàlla dañu ko demal kër Firawna nga woo waare ci ko yow kii mi ngi lay wër pour rey la nga xëy jubali këram loolu kay mooy kaay dagg sama bopp benn yoon. sama xel dafa dem ci sa kii la wax naan professeur xanaa nga am ay rab. néew ma la ay rab nee man kay li ma yor ëpp rab yaakaar naa nee naa koy réew ma la beneen bu gaa yi amee 50 rab laa yor. loolu sama xel dem nii ak ni mu ko waxee professeur xanaa da nga am rab. waaw dama lay woo ba sonn du ma la jot xanaa da nga am rab. mais woo ni juróom tax na am rab. soxna maam Jaara Jóob la soxna maam Jaara Jóob la. loolu rey na ma. soxna maam Jaara Jóob la maam Jaara nag rey na ma. waaw bu dëkk Kër Massar sama xarit la sama jigéen bu baax la mu ne ma ñama yow woo naa la ba sonn jotuma la xanaa da ngaa yore rab. xanaa da nga am rab. ko damaa yor rab moos ndeysaan wallaay ndeysaan. loolu gaañ na ma loolu daal. ma ne ko téléphone bi de bu ma ko toppee léegi ñu yóbbu ma man dalal xel man sama bopp dañuy yóbbu dalal xel man xam naa loolu ndeysaan noonu Moussa xëy dikk li jëmeet ah ba deexul loolu la de gaay yi danañu soog de jeex na de ñi nga dañu am rab. ndeysaan non day gën a neex rek amul problème day tax biir ñëw gën a neex rek. mais est-ce que amuñu rab nga yaakaar. ñu ma koy ragal nag ñun it am nañu rab. baarakallaahu noonu la Moussa xëyee dikk suba teel génn këram ànd ak Haaruna ñoom ñaar ci suba teel gi ci boori yoor pour 10 heures ci suba génn ci biir dëkk bi dox jëm kër Firawna dëkk bi yëpp gis leen waaw kii di Moussa waaw Moussa yu def yee Moussa tegaa ba ñu foo jëm ku nekk di wax sa xalaat kii dañ koy rey kii Moussa liñ ko doon wër Moussa dikk na Moussa li nangam coow li ni combee ci dëkk bi ñi am ñu ko topp di dox lii ñi commencé ndiiraan ji di génn parce que koo xam ne depuis 10 ans mu ngi xool rey mu def fi événement bu rëy rey fi nit rey daggu Firawna ki ko doon lakkal yàpp nga xëy ni ko fàtt rey ñu ne jàppale ñu rey ko nga def fes daw 10 ans kenn déggul nga xëy benn bis ni jamet ni cëpp ci dëkk bi wax nga génn waaxu jëm kër Firawna kooku kenn mënu koo bañ a dañaale kumpa maa la ko wax ndiiraan gi génn topp ko di ci mbooloo mi fu mu romb gaa yi topp ko muy dox jubali kër Firawna ba ne daraax biir palais Firawna fekk Firawna toog ci tróonam di nii gis Moussa dugg si ñëw ak mbooloo mi ko topp parce que seetaankat yi ñëw nañu ñu taxaw Moussa taxaw ci kanamu Firawna ñu war a commencé nag ñoom ñaar seen benn débat bu tàng jër débat bu neex boo xam ne xam naa ni bii ñëw foofu lay neex nag ci la ñuy discuter macha allah ci débat bi am ci diggante Firawna Moussa di ko wax ay wax yu osé Firawna di yi jaaxle ci wax ji Moussa ndeysaan ku am fit la yonent yàlla Moussa ndeysaan waaye terewul nee na damaa ragal ndax bi ko yàlla ne wa iz nadaa rabbuka Moussa ixti xawmi zalimina xawmu Firawna ala tattaquuna ay Moussa demal ca nit ñu kàccoor ñi ma yónni la nit yi Firawna ya ma ndax ñoom du ñu ragal li ko Moussa njëkk a tontoo mooy lan rabbi inni axaafu an yukazibuni man kat damaa ragal ñu weddi ma lu tax Moussa ragal ñu weddi ko lu tax Moussa ragal ñu weddi ko parce que fa yadliqu sadri wala yantaliqu lisaani njëkk problème bu njëkk am mooy damay mer damay énervé ubbil ma sama dënn te dénuweel ma sama làmmiñ rabbi shrah li sadri mooy ñaan gi mooy ñaanu pour ma faciliter sama wax pour sama dënn ma mën a wax bii mooy ñaanu pour naqari deret maanaam wala gaaw a mer gi nekk ci man mu dañ gaaw a énervé waaw wa yadliqu sadri wala yantaliqu lisaani fa arsil ila Haaruna waay boole maag Haaruna waay ndax moom kat ku am éloquence la ndax ñoom wala hum alayya zanbu da ñoom kat dafa am bàkkaar bu mooy topp kon Moussa mi ngi lay bëgg a wax li tax moom mu jàpp ne bu demee ñu weddi ko wala hum alayya zanbu waxaafu an yaqtuluuni man kat damaa ragal ñu rey ma loolu Moussa wax ndax reyoon naa fi parce que dafaa rey nit xam nga sëñ bi ku ñëwee yow da ngaa rey nit jóge fi daw nga jékki-jékki ni cëpp ci ñi asalaamaaleykum léegi man maay seenub sëriñ ñun la yow ab criminel nga rey fi nit bërki dem bu digg fi nit bëgg fay wooteeg sëriñ wala wooteeg yàlla loolu lañ lay wax donc Moussa kon conscient na ni man sab déjà ak sama palmarès moom su ma fa demee naan leen yàlla ma yónni dañ may rejeté parce que dañ naan yow ab criminel nga waaw moo tax mu ne ko nag damay ragal non seulement sax damay ragal ñu weddi ma mais damay ragal ñu rey ma yàlla ni ko déedéet kalla fazhaba bi ayatina demal ak samay kéemtaan kay fa inna maakum mustami'una gis nga nag fax boobu dafa am solo maa ngi ànd ak yéen
te maa ngi dégg xam nga yàlla néew ko maa ngi ànd ak yéen maa ngi gis néew ko maa ngi ànd ak yéen maa ngi taxaw mais dañ ko maa ngi dégg. maa ngi dégg maa ngi ànd ak yéen maa ngi dégg. pourquoi mu wax loolu parce que mi ngi déglu xol yi intention yi moom yàlla mu détourné ko xam nga ki lay défendre ci moment bi nit ki xàccee yat wi wut si la nga soog a tëb di baare mën naa am retard. waaw. mën naa am mu rëcc dal ko. waaw. mën naa am nangam lu ne mën na cee xew. ki taxawate ay bëtam di xoolit mën naa bañ a gis lépp bu dee nit la exemple. waaw. mën na xool yi waa ji bett ko rek dóor waa ji nga jàpp fu ne mu ne ko yàlla ni ko maa ngi déglu xol yi maanaam lu gën a sori balaa waa ji yëkkatiw yat di dóor xol bi day am intention bi ba pare intention bi lay wëlbati moo tax Firawna mënul rey Moussa. moo tax Firawna mënul normalement Firawna Moussa dafa jëpp rek Firawna rey ko sans déglu ko mais toujours am na lu ko bloqué moom Firawna ba jëlul intention rey Moussa parce que yàllaa ngi déglu xolam di détourner ay intention pour du ko rey. wallaay. moo tax mu ne ko nag maa ngi di ànd ak yéen maa ngi dégg ni ko nag demal fas yaay Firawna demal ca moom. boo demee nga ni ko man kat inni rasulu rabbil alamin. rasulu rabbil alamin xam nga loolu dafa rëy. provocation mënul weesu ci kanamu Firawna loolu. nga dikk ci ba ci kanam fan ne ko man maay. ndawal yàlla li nga xam ne mooy buuru univers bi yëpp. wallaay rasulu rabbil alamin. wallaay ndeysaan loolu dikk. wax ko Firawna ni ko ma yow ndax nekkoo fi woon bërki démboo njaay ma yar la fii ci sama biir kër. Firawna mi ngi bëgg a mel ni kuy bëgg a am dëgg ci Moussa. ma yar la fii ci sama biir kër gi nga màgg fi ba doon ponkal ba am kàttan xëy def li nga ñaawteef yi nga fi def. wa faxalta faxlataka lati faxalta. fa anta minal kaafiriin nga bokk ci ñi nga xam dañ maa loolu nga may fayee. ndeysaan. bu kon Firawna marqué na ay point ni ko yow sa waay maa la ramassé fii barki Déboo Njaay for la tekki woo dara ma yar la ci sama biir kër dundal la ba nga doon mbër nga xëy. def li nga def rey sama lakkatu yàpp. daw dem soyoon loolu nga ma fayee. xam nga Moussa touché nañ ko Moussa ne ko faxaltu azan dëgg la jëf yooyu de man jëf naa ko waaye nag booba man damaa xamul woon moo tax waaye ginnaaw ragalul ngeen rey ma moo tax ma daw parce que da ngeen ma doon rey du ngeen ma woon posé question du ngeen ma laaj da ngeen ma jàpp rek rey ko moo tax ma daw ginnaaw gi nag bi ma demee sama borom di